je vous dis bonne fête à toutes les femmes, où que vous soyez dans le monde. Je vous salue, chacun d'entre vous, je vous serre la main, juste comme ça. Merci d'être toujours fidèle à votre chaîne, comme toujours. Aujourd'hui, j'ai des invités, yo xamni ñu am classe lañ, ñu amul morom, amul fenn, des dames de fer, des femmes courageuses, des leaders, jigéen yuy liggéey, gëm seen bopp, bëgg seen bopp, teg ci taam. Tey nag kenn leen présenté, dañ leen a xam ba pare, mais dama leen di bàyyi ku nekk wax la moom mooy kan ak tey bés bi lan la ci woon. Ma commencé ko ci yow. waa Aïssatou maa ngi leen di nuyu ñi ma bokkal plateau bi ñëpp tey nag ku ne xam na ne mooy 8 mars journée mondiale de la femme donc ñu ñëw fii sargalante suñu biir sargal femme yëpp donc tey nag may présenté wu man la Sista Ndioufa émission Nous dans Nous lundi vendredi maa koy présenté fii si Jama TV donc ñu ñëwoon fii nag sargal jigéen ñëpp daal ci 8 mars bi. Oui, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu musibbe amen julbe men suivre saydo ko Jama TV haray men hiwri ke goto kala inde mo yettode mudum haray ko mo andon on tu wodo arde yeso mon don chaque mercredi idon andi meden jogi émission amen mo me wadan tawn do dum ko jemali wadan tawn émission lo rendez-vous do andi ko mercredi jenen kono haray meden ari do hande kadi e nyalande wonde go e goddum ko hondu woni don ko 8 mars don andi sinama 8 mars dum haray ko nyalande enen suddi ben haray hande meden ari hollitangolon ko honno welo ngon no burti kono joni haray mi acca hedde me kan samitike me ngarta e mudum. Bonsoir téléspectateurs de Jama TV, toujours le plaisir d'être là avec vous. Comme vous le savez déjà, c'est Sophia Diallo, votre animatrice, votre présentatrice de mission Le Rendez-vous et aussi Dendodeng tous les samedis. Aray hande kadi non men hewtido fi fête de la femme comme no andir don non. Haray 8 mars on ko fi men enen sonnaɓe wakkili ɓen haray minio bonsoir en arta e joni. Aïcha salaamaaleykum chers téléspectateurs comme internet bu Jama TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay comme d'habitude tey nag li ñu woote mooy 8 mars waxoon nañ leen ko moo tax tey ñu daal def suñu plateau bu yanj mu nuyu sama naataango yi nga xamante ne yëpp ñoom laa dégel Safia mu nuyu ko bu baax a baax nuyu Zé Mali nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Tata Ndiouf ak suñu présentatrice bu ñaawul macha allah et tout nuyu ko bu baax a baax di souhaiter rek fête bu nekk ak toutes les femmes du monde macha allah di leen nuyu di leen sàggalal encore une fois à tout le monde Aïcha merci beaucoup. Kontaan naa trop ci yéen ñi ci nuyu bi ngeen ñu nuyu tey bés bi ñun ñëpp a ko bokk ñoo ko moom tey amul kii wala kii bésu jigéen ñi la tey góor yi dama leen di balee nii xoolee te nag man mënuma commencé émission bi sans sant gërëm Mina mi tax tey ma sawar toog ci plateau bi man Mina tey bu ma fi toogee rek moo tax man daf maa sawar bu ma woowee téléphone ne ma man dama lay dresser table ci sa émission daf maa sawar loo dama ko ne yow bu ma naru woon def émission sax dama koy def ndaxte kontaan naa vraiment dressage bi macha allah dafa set neex na non mais ay gis nga li man ay gourmand laa nekk non mais may naa mi nga commencé wane waat sa bopp bu baax depuis sànq yaa ngi jooy ci délice Mina Fouti vraiment nag mu ngi fii ci Wakam Face Comico vraiment nit bu set di def liggéey bu rafet ba pare di lekk yi dafa neex am goût boo xam ni joxe na ci bopp bu leen ma bàyyi may kàttan ci ku nii dañu am sucré am salé am na ay neex fataaya ak am lépp la am te neex na am na bu vraiment Mina Fouti amul morom donc jël leen numéro téléphone am 77 557 86 89 77 557 86 89 bu leen ko kenn nettal bu leen fa kenn jiitu muy anniversaire mariage baptême événement boo leen am dîner de gala même fête 8 mars yi boo leen di ko organiser seen kër mën ngeen contacter
Mina Food nu moom da leen di toggal lépp ambale ko ba mu baax yóbbul leen ko ba seen biir kër te da ngeen di savourer mu neex léegi dama leen di bàyyi ñamal leen ci tuuti rek mu dugaloon ñu benn vidéo bu ma Mina Food di tooñ saa yu ma yeewoo rek ma seetaan ko ngir bëgg a gën a kontaan bëgg a def journée bi. def rek moom du ko gis vous voyez. bu may am kii di la wax kay. wër bu dugal bu ma dugal de. yaa ngi ci biir kay. ak sama lox bi ma lox nii. non moom mi maas bi neex na ba toog. waaw mu maam sax man wan na yëral la mënuma koo comprendre mais yàlla baax na ne yàlla sutura yokku incha allah mais tey 8 mars bu spécial la ñuy def 8 mars bu am Jama TV amut fenn fii rek la te ñun nag surprise yi ñu am duma leen ko wax duma ko cité damay bëgg leen di gisal seen bopp ñu ciy waxtaan ngeen ñëw di ko non mais su ma waxee damay détaillé dépp te dama bëggoon déjà nga dugale ma benn vidéo Sadio dañuy posé xale yu góor yi ay questions léegi dañoo jox ay réponses mais tey dama bëggoon ñu waxtaan ci loolu léegi tey dama koy bàyyi mu dugal benn vidéo la boo ñu xool. mu ñëw décortiquer. rek moom du ko gis vous voyez mais su fekkee nit ki bëgg na la am na considération ci yow am na yëg-yëg ci yow maanaam boo mël foo woon sax loolu day rëy ci moom maanaam même añ sax boo toogoon sombi da koy apprécier voilà mais am na ñoo xam ne manqué lu ñu dara seen jëkkër ñi mais jamais ñu apprécier leen au contraire que ay wax yi tàng ay wax yi vulgaire moo ci tegu wala ay saaga c'est parce que yëg-yëg moo fa amul mbëggeel nekku fa parfois moom ci boo xam ne il se pose la question man la moo tax ma nekk ak yow sax parce que d'habitude boo seetee à chaque fois ñu bëri loolu la am ñoon parce que attirance moo leen di dugal ci nit après bu ñu demee ba ci benn loolu jeex comme nous les hommes on est attiré par la beauté donc tey attirance daf ñuy dugal ci ay couple wala dugal ñu ci ay sëy ñu dem tuuti quelque temps loolu jeex mu nekk guerre donc nañ ci vigilant bu baax a baax loolu laa amoon comme avis je vous remercie. coin par coin. dig ma dawloo de nee na tey nañu vigilant ci lu bëri mais plus précisément ci lu mu wax nee na nañu vigilant tey ci ku ñuy dugg koo xam ne dañoo war a sëy ak moom parce que nit mun nga dem ba ci biir sëy ak moom nee na nga changé nee na ñun jigéen ñi ñoo war a xoolaat ci kan la ñuy dugg. dëgg la
li mu wax c'est réel dafa nekk loo xam ne dafa am. parce que des fois nga gis nit ngay ànd ak moom jikko yi mu wala jikko yoo xamante ne dafay adorable jikko yoo xamante ne. yow boo sañoon kii rek ngay nekk sa àdduna donc nga dem ba ci biir mu takk la indi la donc jikko yi commencé génn par benn. loolu mooy li ñuy wax toujours nee nañ ànd tant que duggoo leen ci biir kenn du xam sa morom donc il faut ñuy gëstuwaat baax a baax di xool li ci biir ak li ci ruxuruxaat yi bu baax a baax. léegi loolu ñu mën a wax ci tay hande kon waɗama yettade ko yewtiɗo kon innugol hande hiɗen duwa ndarude e suka mo natti on e mariage on ni mo falde jommide ɗon en duwa daritade worɓe ɓe moƴƴa way juste no woliri noon ko noon duwira tagaɗo foti ɓay haray ko halde ɗon ko dewgal ɓeyni o dewgal wona fiñande o per ɗum ko fiima faw donc si tawi neɗɗo mo tigguinirtamo hiɗa duwa ande ko kanko woni hombo e ko honno o wayi mais non donte noon tagaɗo no luggi tagaɗo ko annduɗa makko ko holluma e makko kon wawata famude par ce que sago wonɗo wono sa yahino e dewgal a lutta e maggal kala yawɗo e dewgal yalti harana sago makko o heeɓi kono noon kala yahowo kadi woni gorko on debbo a yiɗay ɗa duwa dartinade mais yow tey Ndiouf yow tey boo ñu doon wax tey yow bu doon yow nooy seetloo ba mën a xam ni tey yan muñ def nga ñu war a wax tey war nga xool ci góor ba mën na ne ah kii mën naa war naa dugg ci moom. ci góor wala ci jigéen. ci góor ku jigéen ki ba yan muñ def la mën a xool ci góor ba mu ne bëgg naa dugg ci kii. d'abord nit ku nekk ak ku nekk li ngay seet ci nit. xam nga ñii dañuy seet jikko ci nit. te jikko lu jar a seet ci nit. surtout parce que léegi ñun xale yi léegi sax xoolatuñu loolu nañu la bëgg rek ak n'importe noo mel ak ci sa comportement dañuy nangu bëgg la ci noonu donc bu ñu demee ba ci biir loolu nag ci biir mbëggeel boobu soit am na jikko yoo xam ne dafa nëbbu woon donc buy feeñ benn par benn parce que dañuy wax ne jigéen kenn mënu ko xam pour man boo demee di seeti ji jigéen boo xam ne moom daf la bëgg su ko neexee yow doo ko xam parce que li la neex rek la lay defar li nga bëgg rek lay def ba ngay dem donc kon yéen lan ngeen mun a def ba xamante mooy sëy moo leen di boole te sëy dafa yàgg donc bu ngeen di sëy lu yàgg donc jikko yi day génn par benn par benn ba nga ne ah kii de ndekete bi may dugg ci moom déjà nag dañ naan lu nuyoo ci ngoro feeñoon nañ ci sëy dañ ko fayul xaw ma comme ça ni ñu koy waxee noonu mais bëri na loo xamante ne day am mais ñun si suñu biir mbëggeel mooy tax ñuy dëgg suñu tànk loolu ñu nangu mu feeñ bu ñu demee ba ci biir affaire bi metti nag xaw ma mbëggeel bi day xaw a ruus xaw ma je ne sais pas quoi ñu dem nag jikko yooyu di génn nag ñu commencé weerante suñu biir fekk loolu noonu ñu doon gisoon nañ ko avant ñuy dugg ci sëy bi mais tey Sister Safia qu'est-ce que tu penses du fait que aujourd'hui de nos jours les jeunes ont seulement hâte de se marier mais ils n'ont pas tout le temps pour vérifier qui est cet homme réellement qu'est-ce que tu peux nous en dire? Bon, Aïssatou, tu sais, le mariage, c'est pas juste un passe-temps. Pour te marier, il faut d'abord connaître la personne et savoir la personne, l'homme, s'il a des qualités que toi tu as envie d'avoir, de vivre avec cet homme. Genre, par exemple, tu as un projet avec un homme, tu as tes projets, parce qu'avant de te marier avec quelqu'un, on ne peut pas connaître quelqu'un sans vivre avec lui. Mais tu peux, quand tu es là et tu es à chaque fois avec la personne, tu peux lui connaître et tu peux comprendre ses besoins et ses attentes envers toi. Donc, avant de se marier, il faut vous donner d'abord du temps. Et vous construire, je veux dire. Vous construire parce que il faut d'abord que la femme chasse ce que l'homme veut en retour et que l'homme aussi chasse ce que la femme attend de lui. Voilà. D'accord. Comme vous avez eu à déjà recueillir toutes les réponses concernant. Aujourd'hui, les hommes ont un angle différent de toujours de nos pensées. Góor ñi tey ak jigéen ñi am na foo xam ne dañ fa bokkuñu fa xalaat. ku jigéen ki mën na xalaatee ni ku góor ki xalaatee ni te fekk ni li ñu bëgg sax benn la. mais xalaat yee du bokk. mais tey dama bëgg ñu seetaan deuxième vidéo Sadio bi après ñu ñibbisiwaat mën cee waxtaan. voilà yow mii tamit nga xam ni amoo sentiment ci nit bul xool poosam en tant que ngay jigéen bul xool poosam parce que tamit am ñoom boo leen lekkee attention ça va te coûter cher dañ def le tout ba manipuler la te après yow yaay mujjee perte moo tax ma ne côté infidélité bi li koy régler wala li ciy andi solution dafa metti question la bu pertinent côté boobu noonu ma ñëwaat ci deuxième question bi mooy que pourquoi xale góor yu bëri tey
mënuñu sangu set pour man loolu sàggan la say parents buñ la sàgganee ba jàngaluñ la loolu yow nga war a jóg ci sa bopp parce que tey loo bëgg yaa ngi koy jëli donc surtout côté boobu noonu sa côté diine waroo ko négliger parce que boo sangu set moom doo mën a jaamu yàlla sincèrement voilà donc côté boobu man pour man surtout ak internet bi nii tey loo ci bëgg rek am na surtout ci côté diine mais sax pas ci côté internet bi surtout côté yi mel noonu genre ay sangu set ak ay li nga war a jullee yooyu gis ngeen yooyu lu importance la da nga war a jël sa temps nga dem jàngi ko en tant que jullit yow mi woote woo jullit voilà donc ma ñëwaat ci troisième question bi mooy am ñoo xam ne maanaam jigéen ñoo xam ni lu nekk dañ koy def mais seen jëkkër duñ leen apprécier man pour man gis nga nit ay nit di ngeen nekk mais si su fekkee dafa manque de considération wala nit ki bëggul la parce que nit dina nekk ku mu bëggul il faut qu'on se dise la vérité am na fi amaat fi vous voyez man pour man nit malgré que rëy la mais gis nga tamit nit bu la bëggul mënoo def loo xam ne daf koy saf sincèrement parler ah waaye mënoo def lu ko saf mënoo def dara ba mu neex ko loo def rek moom du ko gis vous voyez mais su fekkee ak li mu wax solo bu mu àndal mooy ni mu ko waxee ci côté sangu set bi ak yu bëri tamit mooy ni que tey yàlla def na ne réseaux sociaux yi ñu fi yu bëri mën nañ ko ci jàng foofu même tey boo am na sangu set boo ko tapee Google mën nañ la ko génnee ñu ci YouTube bi nga seetaan ko xam nu ñu koy defee wala boo ko mënuloon amul connexion bi sax mën nga ci sa dëkkandoo bi wala ci imam bi ci koñ bi dem ba ci moom laaj ko bañ koo ruus parce que xam ma jàngal ma moo gën di def loo mënul nit ñi di ko gis rafetul mais tey yow loolu lu ci sa xalaat góor yu bari tey dañoo remarqué ni mënuñu sangu set xam nga comme ni ñu ko waxee dafa am ñoo xamante ne dañoo rëy a laajte xam nga bañ a xam dara laajte ko aayul parce que fu ñëppay laajte loo xamul laajte ko mais man toog ba nekk mu kalaf nekk mag di jàng sangu set defe naa loolu erreur bu mag la képp koo xamante ne doomu jullit nga comme ni mu ko waxee doomu jullit bu commencé di xàmmee di xam góor di gis mbaax jigéen di gis mbaax au moins góor di gis leneen donc loolu rek commencement man la jàngal ni ngay sangoo set sangu set comme ni mu ko waxee man nga bañ a laajte duggal ci internet bi boo tappee sangu set dañ la koy génneel en wolof dañ la koy génneel en français boo xamul sa rakk jàng na wala sa mag wala sa papa wala sa yaay parce que mënuma jàpp ne yow mën nga nekk xale ba mag sa yaay mën nga nekk mag ba mag sa yaay ñun ñii ñëpp ay xale lañ suñu kanamu yaay parce que ñoom ñoo ñu jur xam nañ lan la ñu war a wax ak la ñu war a wax donc damay wax rek te képp koo xamante ne loolu dal na la demal nga laajte boo mënul laajte xoolal ki la jege mbaa nga dugg ci internet bi xool loolu erreur bu mag la da gis ñoo xam dañuy nekk di sëy duñu xam lu ñuy wax duñu xam lu ñuy def duñu xam aussi bu ñu paree nañuy sangoo nga continuer loolu pare di julli di def dara li ngay def yëpp alors que nekkul loo xamante ne waaw daf lay lor nekkul lu lay abaté mais daf lay lor il faut ñu jàng war bu baax a baax parce que il est temps ko haali ko sukaaɓe buyno woni hannde ɓe wata ko kono sa yiɓe ɓe wonda e debbo ɓe para hara ɓe anda honno lotorte norgal hande ko ɗum wawɗa en wiide ɓen ɗon donc ɗon haray ko honɗum mi wawata wiide ɗo waysa ɗum ɗum ko majjere noon ɗum ɗon noon haray ɓe jaɓu par ce que min mi wawani jaɓude ko hakkille an a woni paykon a woni jano ha a woni mokoba hellifaɗo a tigganama debbo mo addanteɗa on an gorko on ko anduwamo hollude no longal lotorte tawi a wonɗo responsable makko an e hoorema wata lotade longal ɗum ɗon ko majjere nde andanɗa hoorema en tant que a wiyama ɓiɗɗo ɓiijuɗo min mi jaɓali ɗum ɗon si tawi noon a daari a tawi a anda tagara no waɗa o ko hakkudeji wota hirsu goɗɗo ko anda kon wota o hirsu wota o amo si tawi woni a anda lando heɓay anduɗo a heɓay gorejo ma no waɗi fofota aɗa wawi wonde hebde gorejo ma mandanɗa hoorema kanko imo andi landa mo walla comme no wirɗo ɗo ni hande adna o weeti ko ɗani ɗo yiɗo ɗana nde waɗanato naatoka internet ji siko pular winduɗa ɓe jabotoma siko français winduɗa ɓe jabotoma kala langue mo winduɗa ɓe jabotoma donc hande kala ko tagaɗo waɗi ko sengoɗo min nayati wi Hande Safi, nous sommes à un stade où l'internet nous permet de tout savoir et de tout connaître, mais il y a toujours ceux qui ne veulent pas savoir ou ceux qui pensent que aller chercher du savoir, c'est puisqu'ils sont trop âgés, ils sont grossiers. Ils disent que Hande non,
Parce que tu vois un homme âgé de plus de 20 ans, 30, au wata wa descendre 7. Il sait pas, au wata l'autre ndorngal. Johnny, aujourd'hui, je voudrais savoir, toi, qu'est-ce que tu peux nous en dire? Parce que il y a tous les moyens qui nous permettent de savoir comment on le fait. Il y a l'internet, il y a l'imam dans le quartier, il y a les vieux, il y a les tatas, il y a tout le monde pour les femmes. Voilà, il y a du côté des femmes, il y a des personnes qui sont là uniquement pour ça. Et du côté des hommes aussi, pareil. Mais pourquoi d'autres refusent toujours d'aller vers ce chemin? Bon, Aïssatou, pour d'abord commencer, je vais rejoindre un peu les autres, mais aussi pour te dire, moi je vais dire que c'est, même Dieu il a dit, avant de m'adorer, il faut d'abord chercher à me connaître. Donc si toi, une personne, tu te dis musulman et que tu ne peux pas faire la purification, c'est que ça te manque beaucoup. Ça te manque beaucoup et tu as la possibilité de comprendre les choses parce que comme vous l'avez dit, il y a l'internet ici et il y a aussi il y a aussi les gens qui sont âgés, il y a les imams ici, il y a ton papa ici, c'est ton papa même qui devait te avant que tu n'aies l'âge de te marier, tu devais comprendre toutes ces choses-là parce que tu es un homme, tu es musulman d'abord. Quand tu es musulman, je pense les hommes à l'âge de 7 ans ou 10 ans comme ça, on les apprend à se purifier quand ils ont l'âge de la majorité. Donc, il faut vous informer, apprendre, le savoir. Il faut toujours aller à la quête du savoir. Il faut pas, ce que tu ne sais pas, il faut chercher à le comprendre. C'est pas une question de te rabaisser, mais quand tu arrives à comprendre cette chose, tu ne vas pas répéter les mêmes erreurs que tu as commises. Parce que imagine que tu fais l'acte, tu passes une nuit conjugale avec ta femme et que tu n'arrives pas à te purifier. Déjà que tu n'es pas avec Dieu. Et tu te dis musulman. Donc il faut aller, là il faut aller chercher à apprendre cette chose, savoir comment te laver et chercher d'autres informations par rapport à ta religion et tout ce qu'il s'agit de ton foyer. Machallah. Oui, comme elle l'a si bien précisé, il faut toujours aller s'acquérir d'expérience, aller rechercher le savoir. Il faut toujours, comme ni ko olof Ndiaye doxee nit warul rëy da nga war a wàccee sa bopp boo bëggee am xam-xam. Yàgg nañ ñu ko wax même boo doonee xale da ngeen bu bëggee am xam-xam da il faut nga doon ko wàccee sa bopp. Tey boo yëgalee sa bopp lu bari doo ko xam da ngay wàccee sa bopp tollu nit ñi xam ni kii mooy sama mag kii moom ëpp xam-xam moom mën na maa jàngal lu ma xam tey xale sax mën na laa jàngal yow mii mag loo xamul donc c'est très important nit ñi ñu gën a wàcceewaat seen bopp xoolaat seen bopp tamit ngir mën a gëstuwaat seen diine xam seen bopp muy jigéen muy góor ku nekk na nga def loolu ça c'était un cadeau pour les femmes et aussi pour dire aux hommes on peut frapper 1-0. Wow. On va passer à la troisième vidéo. Déjà, s'il vous plaît. ma ñëwaat ci deuxième question bi mooy que pourquoi xale góor yu bëri tey mënuñu sangu set pour man loolu sàggan la say parents bu ñu la sàgganee ba jàngaluñ la loolu yow nga war a jóg ci sa bopp parce que tey loo bëgg yaa ngi koy jëli donc surtout côté boobu noonu sa côté diine waroo ko négliger parce que boo sangu set moom doo mën a jaamu yàlla sincèrement voilà donc côté boobu man pour man surtout ak internet bi nii tey loo ci bëgg rek am na surtout ci côté diine mais sax pas ci côté internet bi surtout côté yi mel noonu genre ay sangu set ak ay li nga war a jullee yooyu gis ngeen yooyu lu importance la da nga war a jël sa temps nga dem jàngi ko en tant que jullit yow mi woote woo jullit voilà donc ma ñëwaat ci troisième question bi coin par coin te bu ci tayal voilà yow mi tamit nga xam ni amoo sentiment ci nit bul xool poosam en tant que ngay jigéen bul xool poosam parce que tamit am ñoon boo leen lekkee attention ça va te coûter cher dañ def le tout ba manipuler la te après yow yaay mujjee perte moo tax ma ni côté infidélité bi li koy régler wala li ciy andi solution dafa metti question la bu pertinent côté boobu noonu.
557 86 89 mu ngi ci fii di Wakam face comico bi. en tout cas neex na. léegi nag vraiment lekk yi neex. macha allah rien à dire balaa maa pare émission moom dinaa jeexal plat yi moom daf ma def. man de fekkee moo ma ci boole. fekkee moo ma ci boole xam nga li mu tudd. li mooy akara ak ku bëgg akara da ngay ñeme kaani. ci lim ci wax nee na dafa baax ci ñaar ñuy ànd. nga apprécier ko mais man puisque tey 8 mars la man dama bëgg ñu prioriser la femme. surtout ndax tey jigéen ñi dañoo am yenn xeetu jëkkër yoo xam ne. nañ ma jéggal xale góor yi. mooy ni que sa jabar mën na sañse ba jekk. mais am nañ xaw ma rëy la. rëy la xaw ma nu nan laa ko war a tuddee. mais pour ñu tourner wax seen jabar dafa rafet. problème bu rëy la. mais mën na sol dara ñu ne am nañ sa force bi ñu koy naan sumbeeku la fa seere. wala maquillage dafa ëpp. wala dafa def ni wala def ni. critique bi fort nañ ci. mais pour ne xool la ne la tigi tey sañ-sañ. dafa am góor yoo xam ne dañ ci am problème. tey yow loolu ci mën a wax. est-ce que xam nga ni loolu am na ñoo xamante ne day tax buñ la bëggoon duñ la bëggati parce que exemple tey sa jabar nga nekk ak moom nga solo ba jeeg ko defaru ba rafet mu toog di la xool nga pare ne ko maa ngi dem mu ne la waaw nga génn gis xale bu góor mu ne la waaye yow sañ-sañ nga de waaw nii nga def sa xol sedd si loolu danga naa moom sama njëkk ki ma bàyyi si biir moom pourquoi waxuma sañ-sañ naa ma génn si biti ñu may apprécier te pourtant moom ma koon apprécier te bu génnoon ànd ak moom mu gis ne xale bu góor bi kat wax na ko lii mu gisee ko neneen pourquoi mën naa da nga sañ-sañ loolu si xaax moom dañ war a bàyyi loolu xale góor nañ jéem a changer seen attitude parce que c'est pas normal nga nekk ak jigéen yow góor booy génn lay defara ba nga baax dinañ fóot sa yére ba mu set te fomp say daal ba mu set defar chemise ba mu baax moo tax boo génnee gis bu ne xale bu jigéen mu bëgg la du dëgg tey nag ñun bu ñu soloo ba jekk bu ñuy génn war nañu apprécier macha allah soxna si sañ nga dem baa xam nga ko te daal lal la wala sa waa kaa ñu si napp wala nangam des fois gis ko xam ne day si tax day dugg TikTok dama am ñoo xam damay nekk ak ñoom di gis ni ñuy réagir da ngay gis tey jii ko sur TikTok comme exemple Fatma kii Safia ak jëkkëram ñu TikTok def sañse def nii baax ki yow nga xool ko gis sa bopp mais pourquoi pas man mën ma defaa lii sama jëkkër alors que nit boo nekkee moom dangaa war a ouvert partout waroo ko tëjal dara lépp loo xamante ni mën ngeen ko def muy foo kafree bu ko amul si biir kër gi da koy uti si biti mooy war a ñu naa am jëkkër am far nañu arrêté tamit te delluwaat ñu ko jigéen bu baax a baax wax na fi lu am solo lool lu fi am solo góor yi danañ def effort suñu jabar yi bu ñu soloo ba pare dinañ naan mais rafet na bébé mais tamit surtout ñàngal léeg-léeg mën ñàngal yàlla bu ñu ñàngal ba pare ne la may wala sa yéegi si biti ay sa yéegi si biti xoolal sa tubéy bi nu mu mel nga waatoo sol lii ne arrêté leen waaye tamit bien sûr mais bëgg naa sax man góor boo xam ne yow tey booy makki yow sax mu taxaw ñëw di peñe defal lii waaw defal lii moo lay gën seet yée yow booy soo de sama jëkkër téema sa dalee dóor de dafa am góor yu jonge non Aïssatou dafa am fu mu waxee ki nga posé question bi léegi fu ma d'accordule ak moom daf ni daf ci am ñoo xamante ne bu ñu soloo doo apprécier li ñu def c'est parce que peut-être bëggoo ko si nit mun nga bëgg nit ki mais da ngay rëy la dafa am góor ñoo xam ne yàlla moo leen bindee rëy ñoom mën nañ solo nga ne leen li nga sol dafa rafet dafa nice et tout mais ñoom mënuñu apprécier seen jabar te bien vrai que dañ lay xool di kontaan seen biir xol mais mënuñu ko wax te pourtant mën nañ kii mën jabar nañ jàmbur. wax jabar jàmbur di apprécier donc loolu loolu day tax yow nga manqué confiance dëgg la am na da ngay gis sa jabar mu toggal la ba mu neex nga lekk ba suur mais doo am sañ-sañ ne ne ko ko yii tey macha non allah neex na mais di mën nga dem kër Kër Safia. togg dem benn kër Binta wala Safia mu togg ba pare nga ne ko mais neex na de fekk sa jabar amale ko benn du ñu yemale si boo demee dañuy ñëw sa jabar naa la Safia. non tey madame diw laa demoon këram yii dafa mais am. lim togg dafa neex après da ngay gis sa bopp parce que da nga naan Te alors que yaa ko ñaata yoon daan laay togg def effort yaa ko daan di ko togg. toggal togg yu neex di ko toppatoo te musuma apprécier te gis nga loolu day tax jigéen dootul gëmati boppam merci parce que nit ki boo nekkee ak moom franchement première kii bi muy njëkk a sentir ci nit mooy ki la gën a proche ki nekk ak yow
moom bu la apprécier rek man soo génnee waxuma la dara sax yow doo ko def muy problème doo ko def problème confiance en soi da lay may surtout parce que boo toogee mu ñam ne la ci li nga togg neex na da lay yokk envie suba toggalaat am na góor ñoo xam ne da ngay togg bien vrai que neexul sax mais dañuy apprécier parce que ku nekk xam na ne effort bi ngay def ku nekk ngay sonn ci kii bi ku nekk xam na waañ ni mu mel ku nekk xam na coono waañ musuma lu mu wax ci jigéen bu toog nee na ko jigéen bu xasee dugg ci waañ toog war ngaa gërëm ki nekk si waañ bi parce que waañ ba tàng na waaw da ngeen ko war a gërëm mais da ngay gis nga togg suba ba ngoon añ ak reer defar jus defar salade taajal leen ba mu rafet mais yow merci sax doo ko dee am na tax nga chaine yoo xam ne tey may naa su fekkente ne yow sa jabar dafa solu rafet ngeen ànd war a génn yow apprécié woo dara bu génnee benn cheikh ti ñëw taxaw fi ne ko mais madame c'est bien da nga sañse mu commencé di yëkkati ay mbaggat defaraat cravate ak mbëgg naan di jéem a fiir wala ñu la xam naa mais boo ko waxoon si biir kër gi bu génnee cheikh ti wax ko mais du yëg dara si dégg na ko mooy yi may wax tey boo ànd ak sa jabar bo am na góor yoo xam ne ñëwuñu téye seen loxo jabar sax bu ñu génnee ci mën rëy ku góor gi day jiitu fee ku jigéen gi nekk ci loolooy premier cas au Sénégal non non xam nga nag Aïssatou dañu yaakaar au Sénégal mooy loolu Aïssatou dañu yaakaar jonge jigéen rek la war góor dafa war a jonge comme jigéen jantal mais ñaar ñooy sëy góor dafa war a jonge comme jigéen ɓe ndeɓe yalta ɗo yata fayda ɗuuɗaɓe yiyata worɓe ɓen ɓe yalta ɓe jogito ɓengu junngo ɓengu maɓɓe ɓe yaada e maɓɓe partout e lieuji ɗi chic jiɗi resto plage a faami en même temps kadi nguuɗa ko yiyata kadi gorko ɓengu mum de enen fulɓe ɓen no defa para dressana on tigi ɓe daro ɓe na mi weltanike ma ƴetta haysko mbuuɗi tega hoore ɗo inama machallah mi weltike ɗo jafeŋi noon ma adda weldiɓe mum ɓe ñamaɓe maintenant moom fi ɗum ɗo minete Aissatou ɗum ko angal pinal no sabu gorko si tawi hiɗa fini ɓenni ɗo ya yaw yetta debbo goɗɗo yetti debbo ma par ce que ɓenni ka yeyete ɗon ka wilo ka kartete ɗum ɓuuri welde donc min miɗo wi worɓe ɓen ko angal pinal ɓe wondi si wona ɗum ɓeyguma hayso ko loope o defi o rotta maɗa duwamo welnade fiyon nu fi janggo yo heɓu courage o wawama defande ko wela ko welata mais so defi hande ko weeli a wiyalimo no weeli a mettini hayso no weeli janggo o wata wadde ko o wata ƴetde kankadi wakkilade wakko o wakkilo no duwa wakkilorde mum ɗo si yawti ɓeyguma kadi ka suudu ko hayso ko linsere o ɓorni so lotiki o ɓorni kadi wawi hemba ko ɓoniɗa ko geyande noon a labama mais so tawi a innalimo labama o yalti o fotti wawɗo a bayla en kayas ɓe innimo no laba an gorko wota jalouse haɗa ko a waɗi mais si a innimo ka suudu no laba so yalti kayas o nani goɗɗo laba modi makko winimo ka suudu no laba himo andi no laba mais ɗum noon ko angal pinal no awa so innare o mum ɓe no laba kayas ɓe fotti worɓe kayas ɓe innaɓe no laba man moom xam naa li ngay wax am na fulla fayda waaye man dama see déggul non man dama dégg dama ne non mais da koy bàyyi nag mu wax ko si olof tamit tuuti ñu dégg moom dégg na olof te xam naa fulla ji ngay wax ni ak fayda bi lu am fulla la li may wax non da koy bàyyi mu ñamal ñu tuuti parce que ni muy waxee ak fulla ak fayda bi noonu yow tamit dégg ñu sànq wax mexe a ñaaƴa après mexe il vient quoi a ñaaƴa a ñaaƴa non benn instant xam nga comme moom li muy wax buy wax tey xam nga yëf yi du question de dégg ma wala jàng na mais man comme ni ma bokkee seen biir des fois ñu wax ay wax yoo xamante damay comprendre mais du ma mën a wax mais li mu wax yëpp xam naa ko kii tam lu mu wax ba nga maan yaa am fi xam nga lu mu wax nee na des fois sa jabar defar ba mu baax nga yëkkati xaalis sax jox ko loolu sax dafay féexee xolam te dëgg la am na góor ñoo xamante mënuñu loolu mais yow yaa ngi bëgg mais xam nga problème bi lan la mooy li ma ne man leen laa d'accord mooy yow nga nekk sa soxna bu soloon sagar sax si néeg bi ne ko rafet na xam nga la tax day muñ dal xam na ne sama jëkkër yéene na ma lu ëpp lii da ko am waaye yow bu solee ne ko nga ne ko rafetul ñun puli xam nga la ñu xam mooy sër ak t-shirt loolu la ñu xam waaye boo ne rafetul nga romb ko mel ni bàyyi laa ci biti mën la yow nag li nga def body rafet na de waaw dëgg la boobaa yow yaa ko def mais bu doon yow wax nga ko si néeg bi kenn ku boo ko xëy dégg na ko si waaye boo ko wul souvent moom day woon ku ko wax loolu dëgg la de parce que kër ga du fa gis boppam souvent mu dem di waxtaan nobbu ko sama jëkkër bëgguma kon nag yéen en tout cas daal da ngeen war a sagal jigéen yi xam nga jigéen mun naa dundee yaakaar kay jigéen ñoo mën a muñ jigéen mun nga koo dundal yaakaar ba na di tukki
billaay muñ nga ñu mën des fois da ngay daje góor yu sikk rek mais ay muñ kat lañ de jigéen mooy muñ ba nga foog ni waaw du ma sa bàyyi góoroon sax dafiy toog dëgg la mais bis bu la bàyyee nga xam ne ndekete kii laay dëgg la xol muñ bi ko yàlla may rek la doon woon noonu la jigéen moo mel noonu. nee nañ xol du om bañ koy bës Safia tey dama bëggoon te demander quelque chose mais Safi aujourd'hui on voit des femmes comme Mina Foot man de li mu defar dafa neex sax yow jeexal nga lii cey Mina moom li nga tooñ nañu tey. defaral la ba nga kontaan mais yow tey da ngay lekk ba suba xam ne lii nii neex na mais man j'arrive toujours mënatuma comprendre ba tey lu tax ñoom mënuñu sañ a wax seen jabar tey li nga togg neex na wala kontaan naa ci yow wala yëkkati quelques billets jox la. Bon, tu sais, moi, on me dit souvent que je suis féministe, malgré que je suis féministe. Parce que je suis une femme d'abord. Voilà, mais les hommes, ils sont parfois égoïstes. Ouais. Parce que, genre, ils te manipulent. Ça, c'est une violence psychologique. Ouais. Parce que ils vont te mettre à mal. Tu ne sauras pas avoir confiance en toi. Parce que tu t'habilles très bien. Tu t'habilles très bien et tu veux aller à un baptême. Il te voit, tu es très bien habillée et tu es très belle. Mais il refuse même de t'apprécier. Alors que tu es sa femme. Tu sors dehors, une autre personne t'apprécie. Comme vous l'avez tous dit, une autre personne t'apprécie. Tu es à l'aise. Tu remercies la personne. La femme qui te nourrit, parce que c'est ta femme. Elle est là chaque fois, chaque jour, dans la cuisine. Chaque jour. Eux, ils disent qu'ils sont au bureau, ils cherchent. Même, tu rencontres des femmes, elles cuisinent pour toute la famille. Pour tout le monde, les beaux-frères, tout le monde, toute la famille, toute la famille. Personne qui lui dit que merci. Merci. Des fois, c'est un étranger qui vient d'or qui lui dit que après avoir goûté, il lui dit merci. Mais attends, même à chaque fois, même quand la femme est là, elle cuisine pour toute la famille. Des fois, même si elle ne cuisine pas alors qu'elle est malade, c'est les mêmes frères ou les mêmes sœurs du mari qui sont là, tandis qu'ils peuvent le faire, qui seront là à t'insulter, à te dire que tu... Alors que eux aussi, ils peuvent le faire, parce qu'ils sont dans la même maison qu'elle. Et si elle est elle n'est pas en état de grossesse ou qu'elle n'est pas importante, elle ne peut pas faire la cuisine. Mais en fait, ta femme, tu dois lui donner confiance. Ta femme, tu dois toujours l'apprécier. C'est des gestes qui alimentent l'amour. Ouais. C'est des gestes qui apportent à la femme, qui fait d'elle ce qu'elle va te rendre. La façon dont elle va s'occuper de toi. À chaque fois, elle aura envie de faire des choses. Voilà. mais tey dama bëggoon xam ci tey Sénégal lenn dañoo xamee Sénégal pays de la Teranga muy ku fi wax Sénégal wax jongetologie bi fii la fekk baax. loolu la fa demee lii rek a wane Sénégal mais noonu la demee. Mina man boo indee ci plateau bi yàlla da koy indi sama xel bu ko indee plateau la sama invité jeexal na li wane na bin ah ça c'est nourriture daal man nga nourriture laa ko mën waroon ñëw présenté ñu vraiment waroon nañ la wax ñu plat bu nekk prochaine fois man dama la soxlawaat sama prochain plateau nga ñëw nga wax ma sa plat bi moo ko defal prochain plateau yi nga jaar fépp inchallah léegi man dañuy naan jigéen fekk baax ci Sénégal jóge fii la fekk baax mais tey da ngay gis kuy jënd fer bi ñeeg lépp cuuraay bu fu mu gën a chéré da koy uti andi day cher façon and boo xam ne yow yu gën a raar yi jóge beneen dëkk jigéen ñi dañ koy uti indi ko ci néeg bi di ci taal cuuraay boo xam ne boo ko xeeñcoo yow mais yàlla bu am góor bu koy xeeñ ba pay di la naan bi sa xarit non mais wax leen ma lu ko ñemewuma cuuraay bi loolu leen ma ci mën a wax ngir yàlla dafay am gis nga góor ngeen baal ma tey bésu jigéen la lu ñu neex lañ leen di wax waaw am na ngeen jëlee ko noonu rek bu daal di neex lu leen daal dafa am mooy que gis nga des fois
jigéen comme ni nga ko waxee day def lu nekk comme ni nga ko waxee dina jënd cuuraay nuisette fu mu gën a rafetee fu mu gën a chéré mu dagg indi mbir mi fu mu gën a tàkkee mu indi fu cristal yi lu ne daal lu ne loo xamante day neexal néegu sëy li nga xam ne da koy neexal da koy dagg indi mais alors que moom day sëyam du neex xam nga des fois dafa am góor ñoo xam ne dañoo naqaree satisfaire mënuñu ne defal dara tey ba nga gis ko mooy taxawaayu kat am na ñoo xamante ne dañuy gis ci mbedd mi na leen defal lu ndaw lu leen defal rek ñu kontaan si seen xol sedd dañ lay tagg ba faw mais am na ñoo xamante ne da ngay def àdduna ak li si biir fii ba suba duñ ko gis du leen neex du leen xeeñ parfois du leen xeeñ mais loolu tamit fi ngay wax noonu doguma la ma jàppale la si tuuti gis naa benn jigéen boo xam ne dafa dem si morom jigéenam mu woon ko naka la ñuy sëyee bu mu ñëwee di sëy ak góor gi da nga ne da kañ nga nekk caaga te alors que demeewul noonu. mais tey dafa am da ngay gis jigéen. non da ngay gis jigéen non si. yow jigéen bu demee ba indi xam-xam woon la. da nga si war a appuyer waaye waroo ko ne. parce que li tax mu wax ko loolu. attention. su fekkee da nga nekk ak sa jëkkër. bu ñu jaxasee lu bokkul de. def la su fekkee da nga nekk ak sa jëkkër may. am na yoo xam ne yow tàmmoo ko def mu koy gis. dëgg la. un jour benn may wala ci ruq. am lu mu dugal ci sa bopp nga dem changer beneen doxalin. mais dina ne kii am na ku jaar ci moom. waaye dangaa war a laajte mais pas nga dal ci moom. mais dangaa war a laajte mais pas nga dal ci moom nga ne dafa jëlee fu bon non non jëlee ko ci lu bon. loolu man foofu laay waxee loolu c'est pour juste te faire plaisir. voilà parce que moom dafa dem wuti xam-xam xamul. voilà parce que le fait que moom deful loolu ci biir sëyam mun na am ku góor ki mu ngi génn. mooy tey xam nga tàndu xam nga noonu tam wax la loolu. tey man xam nga ñun. man Pël Fuuta damay ñëw ci ñun am na ñun cuuraay wax dëgg fan ne yàlla moom léegi lañ ko xam ñun taal cuuraay moom bokkuñu ci fer te man yàlla def na man lawbe lañ mën a yalee léegi tey ku mel ni jéenam Pël Fuuta yow xamoo dara te dañu waxante dëgg rek parce que pël yi ñoon xam nañu waaye ñun ñoon déedéet xam nga lan la ñun boobu moom nekkuñu ci biir moom dañu waxante dëgg rek te yàlla tax léegi yow nga ne ñu may la yow nga nekk fi ñu may la góor Pël Fuuta bu mel noonu nga dem sa taa binta géwél bu mel ni ki ma nekkal mu yéen la ay bagage boobu fees nga ñëw nga dara def lool ci moom ah boobu mooy trop def dañ lay dëkkal fi nga dëkkul te yàlla ko demeewul noonu déedéet ma d'accord ma loolu mais bi ñu la takkee ngay door a sëy si yow loolu da nga ko ëndaale dañ la ko yebee nga ñëw te léegi kenn dafa parce que léegi may mi amul jëkkër maa ngi lay jaayaale de am na non xam nga may exemple xoolal bul yàq sama plateau non exemple laa doon joxe mais xam nga may tey bu fekkente ne moom même soo amulee léegi entre copine ak lépp dañuy toog amul sujet tabou ci côté boobu tey ji yow sëyaguloo mais mën nga xam lépp loo xamante ne léegi xale yi sëyul sax ñoo la gën a xam c'est parce que léegi toogatuñu bay bàyyi nga war a dem sëy ñu lay woo ci ruq ne la boo demee nii ngay toppatoowee sa jëkkër nii ngay defee xale yi dañu xajam gis nga ñi duggaguñu mais lépp la ñu xam lépp la ñu xam bul yaakaar ne xamuñu dara am nañu xamul de nangul loolu bareetul léegi de am na de parce que internet bi même koo xam léegi may ma boo gisee kii interception bu muy waxee mooy suñu mbokku pël yi suñu mbokku pël si Sénégal moo tax ma jiitale na ma leen fekk baax fii la am mais am na ci suñu mbokku pël yi sama genre ma damay jël sama exemple sama bopp mais xam naa ni melu ma noonu mais yàlla baax laa ko jëlee voilà léegi da ngay gis koo xam ni ci kër gi lan lay yendoo sërëg bëdi lay yendoo ci kër gi te fii daam Sénégal da nga fiy gis jéeg bi moom chaque jour day concours tay baas da ngay foog ni daa am ku muy rivalante ci tay baas buy taaj añ tay baas lay sol buy dem marché tay baas lay sol li muy toggee yàlla di tëgg bu sañsee da ngay foog ni day génn mais loolu nag mooy sagu jigéen loolu moo baax bu taalee ànd bi ci ngoon da ngay foog ni dañ ñëpp dañuy waaj a dem tëddi fekk ni bëgg kër gi xëy neex rek la dafa am mais am na ñam ñoo xam ne nag xamuñu loolu parce que yaruñu leen ci loolu mais boo dañoo yeewu gis seen yaay di takk sërëg bëdi sama yaay dina ma dool de tey léegi ren lay rey tey laa nar a génn gis sama yaay mu jox ay satu mi dafa olofalisé waaw boole ci pëlisé xaw ma di nga njambaat moo bëri yow di nga njambaat moo bëri fu nekk nga jël lan ba français yi xam ngeen bin bi nag ñun xam nañ bin bi non mais sama plateau di nga xëy am nañ cuuraay di nga xëy waaw très bien di nga xëy dimbali ma maa ngi plateau di nga xëy tey yow nga nekk jigéen xam nga jigéen bu ne boo nekkee di sëy danga war a am ay feem yi si lay bokk de même bu sa sëy neexul si sa biir néeg say sa kër si kër gi say sëy dina fa neex xam nga lu tax
boo xëyee ay waay suba teel en direct. dem marché sangu ba set booy dem marché am nga la war a sol boo ñëwee simika am nga yëre toggukaay ki nga koy wax booy taaj déggul yow lay wax ji boo de waree taaj bajal de. boo toggee ba tey boo demee ba tey ba nga xam ne sóora si des wàññi sa gaz nankat sóora wàññi sa gaz dem sangu gi taf suba looy daal defaraa ba mu baax su man ñaku lal sa napp semaine bii dañ la contacté de. xoola lalal sa napp balaa ngay normalement man moom wax dëgg yàlla man mosuma maa amee jëkkër mosuma jël sama li may toggee daagal sama jëkkër mu añ suba loolu laay damay def sangu ba set sol sama yére bu baax def sama parfum trace sama crayon yàgg sama añ teg loolu mooy neexal sa sëy fu nga des fois sa sëy dina bañ a neex si biir comme ni ma ko waxee si biir mais neex si biti jigéen du nekk war nag jéem di góorgóorlu ñun nag mën nañu satisfaire kër gi yëpp comme ni ko Aïda Samb waxee yow mënuma la satisfaire mënuma satisfaire kii mais am na ñoo xamante ne tey du baax li ngay def bu ndaw rek da ngay si jàpp ba kenn du la wax aani bee moo tax jigéen foo mën ci nekk rek waneel la nga mën waneel li nga xamante ne moom mooy réalité tey mën nga tricher def loo xamante ne daawoo ko def comme exemple avant ñu lay doxaan ngay def ay teraanga ñu naan kii de bés bu seesee moom naa nga ñëw yor beneen jikko des fois ñun day am si ñun jigéen itam dañoo xaw a doy waar moo tax nag 8 mars bii ren bii lañ war a changé waat suñuy jikko ba 8 mars prochain bi di ñëw jigéen war na am fulla am fayda am personnalité ak noo mënti mel bu nangu ku la yeb bu nangu ku la suufeel loolu mooy sagu jigéen yow bu la jigéen gisee ngay dem góor gisee ngay dem dala war a respecté ndax sa melokaan ak loo mënti sol du la sañal wax aani bee parce que gis na sa caractère il faut ñu yokk caractère bi te gën a am fulla Sénégal la ñu ne de wallaahi man dama jàpp ni que tey man dama jàpp ni que man jigéen buy taaj añ wala reer man première chose bi may wax ci affaire joñam mooy reetaan bi mooy. reetaan parce parce que tey gis nga tey booy taajal ay nit ak am solo lekk nga ñàngal sa kanam lu mu neex envie bi du ci bëri mais gis nga ngay taaj añ di ci boole wax ju neex reetaan bi sañse bi xeeñ neex moo mais tax loolu xolal day sawarloo ku góor ki lekk te bu amoon ay gan yi sax dañuy kontaan te dañuy naan jabaram xeeñ na neex yëre yi rafet na bëri na kaf day reetaan foo ko fekk vraiment dafa am solo na jigéen ñi defaraat seen toogaay si da ngay gis fii ku jigéen ku nekk di naan nangu nañ sama jëkkër indi nañ ma wuju li ak li mais gis nga tey booy def sa wareef yëpp du tee ñu takkal la ay surtout mais dañ lay takkal indi mais gis nga fii bàyyi bu daaneel mais non néew ma duñ la takkal non néew ma duñ la takkal dama ne boo gisee nit ñi di plaindre takkal nañ ma mais man je me dis que gis nga booy def yëfu baax yëpp bis bu takkee indi sa fit moo dul dem xam nga bu la nee damay takki ñaa nga loo koy tontu na ñëw tiitu ma ragal ma mën naa sama place jeex na doo tiit mais boo fi naree fekk yow côté bu ñu woowee rek dafa wow côté bu ñu làmb dafa wow bis bu nee day indi keneen sa fit du toog kon man boobu damay conseiller jigéen nañ defaraat seen toogaay gëstuwaat ni ko Aïda Samb waxee jéeg bi nga xamante ne nañ ko delluwaat ci yaru maam tey nga jiitu si kër nekk aawa tamit foofu da nga war a marqué ay points bu baax marqué points yi mooy yow bu kenn ñëw ba xamal sa jëkkër yow loo ko xamul parce que bu fekkee loolu am na yow nga bàyyi ba xale bu tuuti ñëw def yooyu yëpp nga koy gis xamal lan ngay mujjee yow booy copier ci moom sax wala ngay def loo xam ne mosoo ko def da ngay tuuti wallaahi da ngay tuuti mais ki nga xam ne yow dafa jiitu lépp nga koy def loo mënul ngay def ku ñëw lu mu def day safat defit la daal maanaam lu muy def rek fekk na yow def nga ko ba toog di ko xool donc foofu concurrence bu ñuy wax du fa am parce que jëkkër mënul miin ci moom lu mu xamul ci yow dëgg la comprendre nga mais daf ci am ñoo xam ne aussi dañuy bàyyilu ko duñu jéem def dara soit ay dañuy defantu rek ba kuy def ñëw defkat ñëw nag nga def boo defee sa bos du saf mais tey dama leen bëggoon laaj loo leen xalaat ci koo xam ni moom lii ñu wax fii yëpp baax yëpp da koy def ci néegu sëyam mais tey yàlla boole na ko benn góor bu rëy boo xam ni mënul apprécier dara mu yokku mënul tey bu soloon sañse guddi bi yëpp attan na may ma mën na sañse defar journée bi yëpp sañse defar def lépp lu baax
guddi ñëw mu sañ si def nuisette am bu baax takk ay feram muy tàkk taal cuuraay war a heure tëdd ku góor ki wan ko ginnaaw tëdd di nelaw mais man dama bëgg daal ngeen expliqué ma xam nga yéen mëmunu ko dafa am yoo xamante boobu ne mbasa tontu na la non may naa tontu ma loolu waaye dafa am yoo xamante ne góor mën na ko muñu waale nga góor bu waa nga nekk ak moom boo nekkee soxnam da nga koy xam da nga xam point bañ koy laalee amul góor ñëpp mën nañu résister pour n'importe quoi am na loo xamante ne boo ko laalee par force dañuy yëg seen bopp donc amul kër ni man dama defar lu ba sonn dama war a bàyyi déedéet man bu ma defee ba sonn gisoo ko wala nga dof suba laay gën a yokk li may def par force suba da ngay jënd cristal day neex nga ñëw par force yow dolli mante bi suba da nga dolli mante bi ak cristal bi parce que nee nañ jigéen du robu mu sooy yow suba da ngay dolli mante bi cristal bi ak jinjeer bi lépp la léegi wax ma boo leen ca defaloon kaaneeg poobar sax du ñu doylu faale dama lay xamal benn affaire du tee ñuy kalangaatu seen deret la poobar kalangaatu yàlla moo ko def ci am yégal lañu ne tey 8 mars dañuy waxtaan kese ci am dañuy yoo xam waxtaan bu kenn benn góor mer tey ak lu ma mën a def dinañ ne may naa mais est-ce que moom deful téema kaa seeti ndax mënuma am plus moo leen di rey parce que foog ñu ñëw xool ndax yow ak man li may def tolloo na wër Aysatu wër keneen ak keneen pour xool ndax góor ñoo bëgg nat mais nag mënul ñàkk xam nga ñoo bëgg loolu xam nga góor si l'islam na ko wax mu takk ba 9 jabar man loolu laay toujours nee naa man sama jëkkër du ma ko ne bul takk da nga mën matal ma li mat sama kër du mat dafa war a mat nag darul mat matul da ngay sonal sa njaboot du mat arrêté da ngay sonal sa njaboot du ma dugg si waa léegi may yow loo xam ko loo si xam ko am 9 jabar ba pare boole ci far ku am ñeenti jabar di farantu tamit teg ci kooku dañ war a gas ba mu xóot kon nag waa léegi nag am naa am ñeenti jabar di doxaan mais loolu seen deret la doxaan moom si ñoom la nekk loolu ci mënta def genre tout ce que tu peux faire tu le fais parce que ça tu es satisfait de le faire si tu te dis c'est pour que ñoom ñu apprécier loolu tu vas jamais le faire mais donc tey musa def mais tey dama bëggoon xam est-ce que xalaatoo leen ni tey man ci sama yaakaar bu gàtt man dama jàpp sama bopp nit bu xamul dara mais dama bëgg ngeen yokkal ma xam-xam dama bëggoon xam est-ce que mën na nekk tey jigéen mu def passé journée boo xam ne journée bi yëpp mu ngi concocté ay petits plans ngir nan lay bëggalee jëkkëram que ça soit ci togg wala ci néeg bi wala partie yëpp même bëggal ay xaritam ak mbokkam sax mu ngi koy def mais yaakaaroo leen ni kooku wër na yow benn bés gis benn enveloppe xaalis bu dis ci suufu njëgënaayam parce que loolu dafa raar li góor yi balaa maa dee ñu ne la dëkk bi daal ay loolu amatul xam nga tey ji sa jëkkër sa soxna tey li ñuy wax sax dépense sax du mat jigéen ñee koy yokk waaw yow loolu matul yow da nga génnee xaalis di ko teg si table la ay boo yeewoo jëlee wala boo mais may am na si ay góor yoo xamante dañoo baax taal bi foo gis ku bon am na ku fa waaw mu ngi noonu am na góor ñoo xam ne dañuy def loolu dañuy fekk seen jabar di nelaw ñu teg ko foofu xaar ñu yeewu oo ko nekk lii pour la la ñu maa la ko bay nga jël pour loo si def am na si góor yoo am na si ay góor même bu dul xaalis bi sax même bu dee benn message sur papier sax donaa la gis message sur papier loolu loo leen gën a mën a toppatoo Zémali si bi amee gën a mën a toppatoo loo leen jox ñu delloo la jigéen mooy koo xam ne loo ko jox moom dala koy delloo man dama bëgg a xam mi faalaandu de est-ce que si bi amee nandu joni a wona no simi yaltiɗo hande hiɗa andi noon ɗo hande ɗo wolde ɗo ko andanɗa hoorema no metti si a waɗi noon ha mi fotti e wawɓe a bayla en kasɗo ɓe tandinan parkata rayɗa tawa mais noon ɓay koye yewtodiran gonga worɓe tummi wonde e galle hande no andi ko min attete hande waɗede mais Aïcha gorko en tant que jo galle hiɗa duwa bettirde ɓeygu ma ko sikkata hiɗa andi tagaɗo ɓeyni debbo no wuratama o hardnama kollanna debbo no wawi wurde tama o hardnama kollanna an gorko on tañƴinama adnana o wuura e hoore muɗum ko ɗayni debbo satta kono noon ene worɓe men ɓen kadi yoɓe wakkilo par ce que ene rewɓe no wakkili ha maayi kono worɓe ɓe ngala wallitade rewɓe par ce que a yeeyi ɗo goɗɗo no addi debbo muɗum joƴƴini hara o jonete dépense gila ka ƴettuɗade ka suudu ha yewta ka marché ina wadde halat ko honɗum buɗɗiɗi yonata fiyade wakkiloɗa ha defa rotta o ara o yaɓidira ɗum kadi leydi watta ɗon o weltintama o wolantama welɗi o fijantama o wala tamma on kadi o acca kadi ha ɗanoɗa ili yeeke yo ara o yewtama so fijirama nokko yiltiga o gayna o wiyama kadi non non il faut nga traduire ci man dama koy xool rek muy wax di expliquer te xam naa ne léegi may ma
kii wala moom en fait en global lu mu fi wax mooy ni que tey suma mbokk bëri même si xam naa tey dinañ ma dóor suñu kër mooy ni que tey góor ñi non seulement dañ lay jox dépense mais dépense bi motul yow booy dem marché sa xel bi mu ngi nay lan laay def ba lii nii mu mot tey ak lan lay mot ak lan laa ci mën a togg nga def lu nekk ba mun ci concocter lu neex nga togg ko ñu ñëw lekk mu lekk ba pare wan la ginnaaw tëdd heure bu la soxlaa ne la tourner nga tourner bare mu ne waa la tourner nga tëdd ne la jeex doo ci am wax tourner kay yaay booy tey nag buñ ma dóoree nan la leer na buñ ma dóoree yaa tax ñu dóor ma de man mi jéggal leen ma tey la 8 mars dañuy waxtaan kese xam naa ne meloo leen noonu dañuy wax rek non man sama kër gi ay góor kese fa nekk mais nag da ngeen di ma baal comprendre ma waaw waaw xam nga damay wax sama digganteeg yàlla rek ok on se connaît vous êtes très gentil vous tous vous êtes gentils waa kay léegi dama bëggoon ñu jàll ci benn vidéo bu Massamba def déjà soo ma bëggee mënee dugale vidéo bi muñ cee waxtaan na dafa wax am solo Massamba mooy ki ñëwoon salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu Mafira ma leen di nuyu ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàcc waaye di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla saxal suñu xol diine islam yërëm te jéggal ñu en fait question yi ay question yu am solo la vraiment donc ñu ñëw si très rapidement est-ce que góor mën na gérer kër comme ni ko jigéen di gérer déjà ñun je peux dire que ñun dañoo xaw a sàgganee suñu bopp ñun góor dañoo xaw a sàgganee suñu bopp parce que déjà nga xëy war a dem liggéey soxna si dab la ne la carrément que sa tànk yi diwuloo ko voilà mi ngi nii weex mu jël diwala sa tànk yi diwala sa loxo yi diwala sa bopp bi voilà jekki-jekkal sa yére parfum la ne la demal nga liggéey boo génnee rek ku la gis sa xam ne carrément que yow kat am nga soxna su lay toppatoo donc loolu rek wane na ne carrément que c'est très compliqué que góor mën a gérer kër comme ni ko jigéen di gérer bu ñu nee kër gi rafet na nuñ ko toppatoowee baax na lépp macha allah day naan carrément fii kat am na jeeg bu sëy si kër gi te jeeg ji wax dëgg yàlla seetaanul këram mais bu ñu duggee si kër goo xam ne ñu ne carrément kër gi désordonné et tout ñu ne fii kat dafa mel ni jeeg bi sëy amu fi donte mun na fee nekk pour wax leen ne carrément que ni jigéen mën a gérer kër vraiment góor mënu ko gérer noonu parce que lu tax rôle ku jigéen ki la parce que ku nekk am nga sa rôle boo xam te moom nga war a mën a gérer mais ci wàllum boobu moom jigéen ni muy gérer kër góor mënu ko gérer pour dire franche benn mooy compréhension ci manquement yi nga xamante ne moom la borom kër war mën a am si soxnaam su fekkee si soxnaam day liggéey d'accord xam nga ak loo mënti gis avant sa soxna si liggéey dafa am peut-être que am na ay situation soit nga takk ko fekk ko muy liggéey soit mu nekk ngeen nekk situation boo xamante ne ku góor ki amul liggéey donc soxna si yàlla taw féexal na ko muy liggéey su boobaa dans toutes ces situations là parce que mënoo ñëw ne carrément que fekk nit ki di liggéey nga takkee ko situation boobu ne ko carrément bàyyil sa liggéey à condition que yow nga mën a garantir ne di nga koy fay par mois li nga xam te moom lay jot ci li bërëb liggéey kaayam mënoo ñëw ne ko bàyyil sa liggéey nga ñëw toog ci kër gi comme ça nii rek mënul nekk parce que foofu situation yooyu nga ko fekkee de même que situation bi aussi que ku góor gi à un moment donné mënatul dem mënatul liggéey parce que am na ay situation yu tax mënatul liggéey ku jigéen ki dem di liggéey di ñëw donc su boobaa aussi compréhension moom moo war a mën a am si diggante bi surtout si ok comme ni ngeen ko déggee li mu wax dafa wax fii lu am solo lool mais tey man li ma ci gën a marqué ci lu mu wax lépp mooy fii mu ñu ñëwee mu nee na tey góor mënul téegu kër ni jigéen di téewee kër mënul bokk ndax jigéen am na yu muy def ci biir kër góor ci jëm boppam mënu ko jigéen moo mën a yar ay doom yoo xam ne seen jikko bokkul xam ku nekk nan lay def ba noppi loola def loolu yu bëri en fait en résumé loolu la fi wax en même temps tamit lu mu fi wax daal bëri na mais bëgg naa sa xalaat ni que côté boobu góor ak jigéen mënuñoo ci amuñu même technique pour téye kër li mu wax dëgg la
parce que en général jigéen moo gën a ëpp jot góor. jamono bi sax toll nañ fi nga xamante ne góor day xëy jigéen day xëy. mais du tere jigéen ki mooy ëpp jot bu wàccee. jéem a rassembler ay doomam. jéem a waxtaan ak ñoom. bu génn amee moo leen di jël génnee leen. lu si ëpp yaay moo koy def quoi. parce que góor amul jot. mais tey zemani hande ko woni ɗon hande ko wiya ɗon ko debbo ɓuri wawde jogitade galle e di gorko sikka noon worɓe ɓen jaɓat noon par ce que worɓe ɓen no nangi galle ko jogitoto galle ko tegugol dépense mais an hande ko no wiiɗa ɗum andi ɓe inni wo ko woodi ko ɗiɗi ko jon galle e jon suudu ko gorko woni jon galle debbo ko jon suudu suudu noon no firti fof kaka suudu heeɓi jon galle ko galle ɗen zeruɗa kono jon suudu fof kaka suudu heeɓi gila aduna on dawi debbo ko wawi kon ko Allah wawinima hande ko debbo wawi kon gorko wawata ɗum wadde par ce que ko debbo wawi yiwde yimɓe ɓe andanɗa hoore maɗa jogo jeego jeɗɗo ɓe nanda jikku hara mo bima ɓe wawi ɗum ande kon to memanta ɗum ha yo ton famodiron kono gorko andata ɗum gorko no wayno de ɓiɗɗo mo gawjandaro anda jikku makko ngu kono nenejo ɓiɓɓen ko ɗuɗi mo ɓen andi mo ɓiɗɗo beehi mo andi ko hono jikku mum ngu way mo beehi mo andi ko honto noddirta mo noto kono baba anda donc ɗum ɗon ko Allah waɗi na goɗɗo waɗi ko worɓe duwa wallitade rewɓe aduna on noon hewti hande kandanɗa hoorema worɓe jaɓal wallitade rewɓe ko ɗum waɗi nediji ɗi no change sina ɗum siko ko duwa kon debbo ko jon suudu debbo kaka suudu gorko ko jon galle hande Safi qu'est-ce que tu peux nous dire est-ce que tu penses que l'éducation à la maison qui priorise c'est l'homme ou c'est la femme qui exactement est en train d'éduquer dans la maison c'est l'homme ou bien la femme Mais c'est la femme, bien sûr. C'est la femme, la mère éducatrice. Parce que c'est elle qui donne la vie d'abord. Et même son mari. Son mari, elle fait partie de l'éducation de son mari. Parce qu'il y a de ces choses que le mari fait qui n'est pas normal. C'est elle qui rectifie ça. Donc c'est la meilleure éducatrice de la maison, c'est la femme. tey Mayna tey da ngay gis kër jigéen mooy togg mooy bale mooy raxas mooy fóot mooy def lépp ku góor ki génn ne fii man maa fii kilifa man maa fii góor man maa fii lii maa fii lii maa fii lii mais tey est-ce que tey buñ inversé woon rôle yi tey est-ce que góor yi dinañ ñemee wax ni tey maa fii kilifa bi maa fii góor ki te bu fekkoon ne ñoom ñooy xëy dem marché beeg ñoo togg def lépp xam nga ba léegi ñu ngi si biir mars nag plateau bi spécial plateau 8 mars la donc lu ñu leen wax tey rek gàddu leen ko gis nga Safi dafa am lu am solo lu waa ji wax xam nga mooy lan góor li jigéen mën ñu baal ma li jigéen mën si kër mënuñu ko tey bu doon si góor kese lañ basé wu pour xale yaru wala pour xale sangu wala pour xale set pour ñu lekk pour ñu naan mënuñu ko buñ ko mënee itam mënuñu lépp à 100% jigéen rek moo mën loolu comme li Safi wax nee na gis nga góor bi sax day bokk jigéen bi daf koy jigéen gi daf koy éduqué waale dafa nekkaale doomam parce que moo koy toppatoo moo tax souvent dañuy wax ñu ne gis nga góor loolu nekk kilifa am na foo xamante ne boo fa tolloo waroo ko wane te des koo xamante ne si këram day nekkaat njabootam ñu nekk ñoom ñëpp du ree du kaf di jël kanamam fas ko foo tollu di gis kanam gi nu mu mel mais bu génnee si bi di nga gis mu mel ni muus ak xale di kaf di ree di am na dañuy gis seen papa reetaan si mu jaaxal leen loolu tey jii jigéen du ko def doom te jigéen ñi dañuy ubbi seen buntu seen doom ba ñu mën a toog di leen wax lu ñu bëgg mën leen laaj lu ñu bëgg laaj moo tax toujours ñu naan ay nday ak doom dañoo jegeen Seydina Muhammad bañ koy laaj sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax ñetti yoon la tudd yaay door si teg papa donc kon yaay moo gën a important si kër jigéen moo gën a important si kër góor bien vrai que bu du woon ñoom ñun duñu complété mais tey ñoom ñoo ñuy complété mais complété boobu si kaw complété boobu dañ war a joxante cër kenn bañ a wane sa morom ne ko maa fi kilifa wala maa fi mën déedéet yow tey mën nga koy jox sa jabar 2000 francs ne ko am dépense bi demal marché nga duggi bu demee si marché ba 2000 francs yi ko du ko duggee dina si doole leneen te la mu si doole yow doo ko laaj ku xam fu mu ko jëlee donc kilifa bu dee dafa am rek ay xëccoon man maa war kër gi maa dëgg la ñoom ñooy kilifa mën nañu leen tegu seen kaw mënul nekk ñooñu yilif ñooñu jël dugal ñu si kër des ñun ñeent ak trans jël ñu yóbbu ñu seen biir kër kon loolu bu amee ñun dañ leen war a jox cër waaye ñoom itam war nañu delloo seen cër ba marsa man li ma ci mën a wax mooy du lu bëri te li ma ci wax mooy ni que jigéen man damay ne moom kër damay ne jigéen moom kër te li tax ma ne jigéen a moom kër jigéen tey mooy moom ngay jox 1000 francs wala 1500 2000 peu importe somme bi mu dem marché
fekk ni yow daf lay leen que kii xëyul gontu ndax am na jigéen yoo xam ne liggéeyuñu mais ñoom ñu rek a xam fu ñuy jëlee xaalis mottali ci dépense bi wala des fois lépp ci marché bi ba mën a toggal la plat bu présentable tey jigéen moo la mën a jël say doom njaboote say doom say doomu wujjoom yi doomu wujju peccorgol yi say rakk lépp njaboote leen def leen ay doomam di leen yar ba ñu màgg jigéen mooy toog ci kër di dégg yu bari tey góor boo ko jëloon nga ne ko demal dëkk sama kër yaay kaa ñu dem dëkk sama kër yaay say rakk di ko def loolu lu ne di ko wax loolu lu ne di dëkkee moom naka sudul noonu ku jigéen ki nu mu mën a munee loolu est-ce que ku góor ki dina mën a mun loolu mënuñu ko parce que looloo tax boo leen invité sax ñoom boo leen invité seen kër ñoom duñ ko nangu ils n'acceptent pas de venir à la maison familiale de leur belle famille c'est vrai duñ ko nangu parce que ñoom xam nañ ne c'est que leurs femmes vivent dans leur maison si ça se reproduit sur eux ils ne vont pas l'accepter mooy li ma leen wax léegi si pour avec ça jigéen moo xam lépp xam ñëpp dëgg la jigéen moo xam lépp xam ñëpp mën a régler lépp mooy loolu parce que yaa yor sa doom am solo da ngay am juróomi doom yow sa doom bu ne xam nga jikko waaye baay ji xamul dara man li ma jigéen moo mun lépp xam lépp li ma siy dolli mooy dëgg la macha allah dëgg la kër dëgg la jigéen a ko yor mais kilifteef góor la parce que tamit bu fekkee ki la indi moom mooy sa kilifa ba pare nekk say kilifaay doom kon moom mooy kilifa kër gi kenn werantewu ko parce que yow waroo jël sax di tolloole sa bopp ak kooku boobu niveau waroo ko joxe parce que même su fekkente ne yow sax ku jigéen yaay dem di liggéey di indi sa kër sa jëkkër liggéeyul sax bul ko wan loolu parce que yàlla moom moo bind te tolloolewul te nit mënoo ko bëgg di ko weer no jigéen mënul melul noonu nit mënoo ko bëgg di ko jigéen du wane loolu mais si am na jigéen yoo xam ne sax bu ñu meree lu ñu la defal wax la ko comprendre nga parce que mer la bu ñu mer waa mais mer mooy yàq lépp nag parce que tey bu doon da ngay def lu baax di def lu baax un jour jot tey nga wax ko sa jëkkër ëllëg boo bëggaa dee def lu baax day bàyyi xel ci yi nga koy wax du ko nanguwaat si loolu nekkul ci yow quoi moo tax des fois ñun nañuy am benn xalaat de esprit boo xam ne day dépasser yenn yi aussi ndax itam yàlla mooy boole couple kii day am kii dafay ñàkk mais gis nañ fi ñuy suturaalante ba ñuy dee mais daf ci am nag couple yoo xam ne moom dañuy weerante rek saa boo xëyee ca marché ba li Aysatu nekkee dégg ko sama jëkkër lu mu nekkee nga dégg ko te loolu yëpp manque de communication manque de lépp daf koy indi jabar boo ko yoree dee leen communiquer communication mooy base du couple wallaahi parce que tey boo dee wax ak Aysatu à chaque fois li la metti moom day xam li la metti ba da koy moytu yow tamit ngay moytu aussi di ko def lu xalaat nga ni yow lii kat su ma ko defee man xam naa ne mooy point faible am dama koy tooñ mais danga koy tooñ ba pare ñëw sa excusé wu baalu xam ne tooñ nga mais tànn rëy boobu est-ce que xam nga am na lu am dafa am jigéen ñoo xamante ne dañuy nekk ci kër gérer kër seen jëkkër amul yorul bien vrai que mu ngi liggéey waaye la muy liggéey mënul suturle ci kër gi jigéen bi di jóg dem di daan dooleem di indi ci kër gi waaye yow loolu ngay def xam nga la mooy waral des fois nit ki mer di wax parce que tey da ngay gis tey sa taxawaay yow sa kër sa taxawaay mel ni instant góor ki mënulu bokkam lépp yow yaa géré li yëpp ci bëri yëpp yaa ko géré li imagine ngay def loolu génn ñu ne sa jëkkër fi la taxawoon di doxaat xaar bi ñu koy jox kii la koy jox boo meree da foog nga wax loolu mooy wax loo jigéen nag mais jigéen tamit yaa ngi koy wàcc ci kër di def muy def li war ngay def li ko war ah booy def dara na sori loolu moom góor gu ñàkk mais mu ngi noonu nag mais loolu mënoo ñu yor mais jigéen ku am sutura luñ la jox nga dem sa ndawle di ka maye te fekk yow indi woo am na ñoo xam ne dañuy jox seen kër yi 5000 dépenses di jox seen jabar yi 2000 dépenses 2000 bëri na 1000 francs loolu am na fi mooy li ñuy wax rek sutura dafa baax ci ñaari nit ñuy ànd ngeen ñaar boo leen di ànd lu mu bon bu kenn xaawi sutura kee parce que kii nu mu ko waxee ci jigéen ñi dañuy xaawi sutura seen jëkkër yi noonu la amee ay góor yoo xam ne bu ñu génnee yàq seen deru jabar day def nii dina def nii wax lépp ci biti balaa ñoo dugg ci débat boobu dama bëggoon ñu jàll ci deuxième vidéo bi am ay situation yu tax mënatul liggéey ku jigéen ki dem di liggéey di ñëw donc su boobaa aussi compréhension moom moo war a mën a am si diggante bi surtout si wàllum ku nga xamante ne mooy ku góor ki bien sûr parce que am na yenn situation yoo xamante ni yaa war a mën a comprendre sa soxna donc si côté yëpp quoi si côté yëpp mais bu ñu ñëwee léegi si situation bii nii nga xam ne
léegi société bi ñu nekk nii ak ni l'islam tëralee critère yu góor nu mu war a mel je peux dire même que léegi xaw na wàññeeku critères yooyu góor yi kay matal bareetul góor ñi yërëmatu mun jigéen ñi mi ngi noonu góor ñi léegi defante lañu gën a mën léegi fi mu toll nii defante ak jigéen lañu gën a mën danga koy gis suñu société bi rek tonton teg fii voilà amuloo yërmande sa soxna amuloo voilà quoi mbëggeel bi ngay wone sax des na voilà mi ngi noonu donc foofu compréhension te compréhension la moo koy faral di indi moom mooy toog waxtaanee situation bi yaa gën a xam sa soxna li muy daj comprendre ko donc et vous avancez incha allah ça va être difficile nag de ça va être compliqué de difficile mais c'est la situation qui impose beneen moom mooy est-ce que yomb na góor di gérer njaboot bi est-ce que comme ni ko jigéen di gérer non yombul parce que am na yenn yoo xamante ne ni jigéen mën a manager njabootam di ko gérer yenn tâches yi mu koy gérer di ko coacher yombul góor mu def ko parce que góor à un moment donné dafa gaaw a énervé mais jigéen am na li ko yàlla may loo xamante ne dina mën a dékku yooyu caprice nga xamante ne am ngeen ko comme njaboot c'est-à-dire mu nga am ay doom yoo xamante ne dañoo bari caprice ñii ak nu ñu mel ak nii ku nekk ak ni nga mel ni ko jigéen mën a gérer góor mënu ko gérer noonu sur toute la ligne non mënut a gérer yoon am na yoo xamante ne jigéen ni mu ko mën a digérer góor mënu ko digérer noonu ci ay njabootam donc pour revenir encore à ces 3 questions qui sont très pertinentes jigéen ni mu mën a gérer këram góor mënu ko gérer noonu. solo ba mujj ci di ci reetaan sax man mi sax dama ko doon reetaan bu muy déglu vogal ma ne ko yaa ngi réede mu ne ma lan la ma ne ko li nga wax dafa am solo mais xam naa ne daf ma leer ni que bis boo génnee yow góor yi yow dañ lay attaqué mu ne ma yow kay jaxase nga ma góor yi ba pare instant góor yi fi tontu question yëpp dañ maa ne dañ ma leen jaxase ak seen moroomu góor yi ba pare mais nag dafa fekk ni dëgg jee forox rek mais tamit dafa wax tey lu am solo nee na tey góor yi jàppaleetuñu jigéen ñi amatuñu yërmande ci jigéen ñi wallaahi mais tey loolu noo leen ko mën a interpréter tey. xam nga comme ni ñu koy waxee toujours. am na góor yi am yërmande nag. bien vrai que 8 mars la nekk ba leen sànni xeer mais am na góor yi am yërmande xam nga tamit am na góor yi am yërmande am yërmande ñi amul yërmande yi côté boobu laay waxee parce que foofu la question bi tëb. mooy que tey dangay nekk ak sa soxna. si kër doom bi ngi jur pourtant yéen ñoom ñaar ak a jurandoo ñoo ko moom ñoom ñaar bi. dangay jàpp fii xale bi di jooy waa jëlal kii waay mu ngi jooy waay waa yëkkati kii waay waa jëlal kii waay jël sa doom pourquoi yow yëkkati jëlal sa doom pourquoi yow jëloo ko nga téye ko nga nax ko pourtant yaay papa ji yaa ngi dafa jàpp am na day fekk seen jabar di togg ñu leen di dëbbal am na dafay dañuy fekk seen jabar di fóot ñu leen di weñal am pagaay di leen di weeral man ne macha allah amoon naa chance boobu nga góor du question que ne danga war a nekk kilifa rek war na tax nga comporté woon la neex sa biir kër di leen jàppale jigéen ñi boo leen ko mënee comme ni ma ko waxee dégg naa si message ne am na jigéen ñoo xamante ne liggéey daf leen fekk ci sëy da nga leen takk fekk leen ñuy liggéey liggéey boo xam nga doo ko yàq parce que si la ñuy suturloo mënoo ko yàq am na ñoo xamante ne yëpp mënoo ko defal jigéen bi mënoo ko defal ay doomam moom moo koy indi di def li nga xamante ne moom moo si wax du dëgg góor bi tam la même chose yow yaa ngi dem di wuti yaa ngi xëy di dem wuti ji sa jabar ngeen nekk si kër moo talante la tey takk ma aw ma liggéey ba nga takk ma am liggéey si biir takk bi est-ce que loolu des fois day indi problème yu bari si biir sëy takk naa la am nga liggéey waroo ko liggéey boo fi demee kuy nekk si kër gi kuy gérer xale yi mais nañ trouver solution moo ko ñëwee toogoo si kër gi te doo liggéey itam bu nday xëyee bàyyi xëy kër gi day gën a neex waaye itam éducation doom yi si la bokk bu baax a baax il faut ñu si bàyyi xëy ba ñu fàtte doom yi da lu si bëri ñu ngi lox xale yi parce que seen yaay dañuy xëy liggéey yi seen papa xëy liggéey ñoo defa xale jigéen ñi dañ leen di violé góor ñi dañuy dugg si loo xamante ne du neex seeni yaay da nga ñëw naan sa doom fi def lii nga naan pourtant yi réew ma ko ni te alors que bi nga xëyee da nga dem bàyyi ko fi papa ji bàyyi ko fi ku mën daal bu dee am na kenn koo xam liggéeyam dafa baax man de wax dëgg yàlla sama liggéey bu baaxee sama jëkkër liggéeyam baaxul nga naan toogal ma liggéey indi lu war naa ko def te doon ñuy dégg moom tam même chose bu liggéeyam baaxoon sama liggéey baaxul damay toog gérer sama njaboot mu def uti gi ñëw indi bu dee mën nañu satisfaire ñun ñëpp
je suis d'accord pour rester à la maison def li nga xamante ne moom la bëgg mais bu ko mënul nañ xëy di utu ji mais bu leen am fu la yóbbu seen doom yóbbu leen ko sa kër yaay sa kër papa man de samay doom sama yaay laa di bàyyi du ma si réccu dara saa bu ma demee li may fekk si ñoom mooy yar kese ku nekk sa doom ka nga wóolu nga koy jox du dëgg donc nañ réfléchir bu baax bàyyi waale xel bu baax a baax ndax xale itam si la ñu bokk wax na lu am solo lool mooy ni que góor ñi dañoo war a bàyyiwaat xel ci suñuy njaboot ci suñuy doom tamit ñu delluwaat di xoolaat yarin bi mais tey Ndiouf man dama la bëggoon laajte nit que tey boo nekkee góor ci biir kër nga gis nekk ak sa jabar wala est-ce que tey jaadu na nga jël benn jour parce que am na ñoom te ne tey comme 8 mars bi seen jabar du toog du def dara ci kër gi ñoom ñooy def lépp mais est-ce que tey yaakaar nga ni yow 8 mars kese la ñu war a defaral loolu jigéen wala waruñu koo commencer ba di ko xam ne mënuñu koo continuer tey loolu ñu ci mën a wax bon d'abord 8 mars sax keroog maa ngi ciy wax ak Oustaz Mbaye mu génnee ci mu génnee ci lu mu ci wax ci 8 mars ni en tant que 8 mars jigéen ak ni mu toll du benn fan lañ leen war a sargal jigéen chaque jour dafa war a nekk 8 mars si ñun mais ñun xeet na en tant que jigéen benn at ñu ciy feeteel benn feetu 8 mars pour jigéen ak jigéen màgg gi mu màgg mu ne ñun dañu xeeb suñu bopp parce que yàlla moo ñu njëkk a màggal ba tuddee ñu saaru alxuraan kon ñun xamuñu suñu bopp donc ma koy rejoindre foofu di d'accord bu baax c'est que nag ñun li ñu fekkee mooy jamono ak tubaab bi ñoo ànd dañuy ñëw indi dara ñun ñu ñëw ànd ak loolu mais nekkul ni bon loo xam ne dañ ko fi teg pour lu ñu war a dund par force la suñuy maam nag dafa amoon lu ñu fi bàyyi te du fi deñ nag ba faw comprendre nga donc ñun bu ñuy jël nañ jël li passé ak li lu tey rek ñu boole su ko defee rek da ngay gis sa bopp donc ci yëf yi am na nag góor ñoo xamante ne ni pour 8 mars la ñuy xaar pour toggal seen jabar wala pour defar leen ay plaisir mais am na ci ñi nga xamante ne ni tamit duñu xaar 8 mars comme ni nga ko waxee boo sonnee sax ñooy ñëw toggal la xool nañ ne guddee nga wàcc ñoom ñu jiitu la ci kër gi xool li nga war a def ñu defal la ko mais loolu ci ay côté góor lañ am na ñoo xam ne mënuñu ko boo doon wàcc minuit sax dañuy toog di la xaar ba nga ñëw taaj añ xaw ma taajal leen seen reer toppatoo leen comme nu mu waree donc kon loolu dafa am ci ay catégorie nit la daal macha allah lu am solo la wax mooy ni que tey am na jigéen yoo xam ne même bu ñuy xëy di liggéey tey il faut fu ñu mënti dem di liggéey dañ leen di xaar même bu ñu doon xëy heure bi nga waxati sax minuit bu doon minuit sax lay wàcc dañuy toog di ko xaar ngir mu taaj reer bi te loo xam ne c'est illogique tey wër nga ne am benn indépendance boo xam ni tey boo xëyee liggéey boo demee sa xel dina dal ni que bu ma ñibbisee mën naa sangu jàpp julli tëdd nelaw sama xel dal mais boo naree génn dem am journée bu surchargé wu liggéey bi bëri la lool nga war a ñibbisiwaat defar reer bi war a taaj raxas na defaraat kër gi yow boo tëddee sax doo nelaw boo xalaatee suba waat da ngay liggéey te même routine bi moo lay xaar ce qui fait que yow day fekk ni que yow doo am benn esprit pour reposer wu foo nekk sa xel a ngi ci liggéey bee sa xel bee ngi ci problème bee nan lay réglé bee du coup yow ku jigéen kooku foo ko fekk day fàtte wala day toog di waxtu looloo indi ngay gis jigéen yoo xam ne ñu ngi waxtu ci mbedd yi ñu foog ne dañoo dofuñu ngay jigéen boo xam ne day juum lu war a def xorom bi def suukar nga yaakaar ni dafa xamul mais fekk ni li mu jàpp benn moo bëri donc mooy li ma bëgg a wax jigéen ñi soxla nañ lool ñu jàppale leen dañ leen a war a jàppale waat ci kër gi ci liggéeyu kër gi man tey dama yaakaar ni que jigéen waruñu koo bàyyi muy root ci kër dañ ko war a jàppale jigéen buy togg danga ko war a ñëw jàppale ko jigéen buy raxas sax lépp lu jigéen di def danga ko war a jàppale ndax bu doon sa yaay doo ko seetaan muy def lépp te boo fàttalikoo ni kii suba mooy doon sama yaayu doom kon moom tamit sama doom yooyu du bëgg seetaan yaayam muy liggéey yëpp comme man mi war naa jël même bu dee ci sama doom exemple kon lu am solo la mais en hande zemali est ce que ɗum ɗo nde hina ɗum e siɓɓe men sukaɓe minata ala mais est ce que hino woodi sukaɓe siɓɓe men ɓe annduɗa ɓe tawa e ɓeygu maɓɓe hino e golle no nangi ɓeynamo addu mi walla ma eyi andi Aisha ka yiɗa moƴƴo o bon ka bonɗo woodi o moƴƴuɗo no ɗon
no woodi ɗum ɗon komi seedoro ndeyitiram min yisen ɓe andanɗa hoorema si ɓeygu makko sumbi guppolo walla en si ɓeygu makko saggini defugol o una ha min ɗon ɗon ko minen hoddi mi ara mi jalamo nde wondeji mi ara mi jalamo o innanmi minnam an miɗa yi e ma ɗo ko andanɗa hoorema no waɗi rar ya yiw gorko pullo Fuuta o ara ɓeygu makko wuppa o walla mo ɓeygu makko ara defugol o unanamo maafe walla sina ɗum o yahanamo marché hiɗa wadde ko ɗuuɗa no woodi waɗoɓe ka yiɗa moƴƴo o bonɗo no woodi mais non ko waɗoɓe ɓen ɓuuri fanɗude ɓe waɗoɓe ɓen ɓuuri fanɗude ɓe waɗata ɓen ɓe waɗata ɓen ɓuuri ɗuuɗude fiyon ɗum noon ko townintinare ɓe no inni waɗatal townintinare ko ɗum ko ɗate halkare noon par ce que sa itti goɗɗo kama addimo hiɗa duwamo wallitade ɓay ɓe inni enen debbo en timma sa yi ɓe ƴetti rewɓe nayo ɓe hokki gorko goto hiɗa andi ko ɓay en timma si tawɗen timmuno ko gorko goto debbo goto mais kono ƴetti rewɓe nayo hokki gorko ko par ce que ɗen andi en timma joni noon ko kamɓe duwa en wakkilade waltade mais si en addama ka maɓɓe en timma tawi kamɓe ɓe addanaɓe men kadi ɓe timma e ko honno timmirten en timmata donc ko kamɓe ɓe andanɗa hoorema ko kamɓe woni wonɓe kilifa men ɓe ko kamɓe duwa wonde ɓe waɗa yifu kilifa a yiyay ɗo woɓɓe koɗo wi ko nde nane ɓeyguma jibinay boobo boobo o wulla gorko ina ɓiɗɗo o wulli kanko o yata o ƴetta walla himo engagé yawga ka copain jo makko gore jo makko goɗɗo go o waloya tan waccitama e boobo ngo wulla jemma kanko o wallatama e alors que kon ɗe hawti jibine donc fi Allah o miyode ɗo konko message men en fo sa heeɓi ɓeygu wallumo par ce que ɓiɓɓe ɓen si jibinama ko fi fo donte noon ɓe innayi si ɓiɗɗo barki ko fo jeemo so huɗama ko nene e alors que yahano nene dowmay baba nene dowmay barki baba dowmay barki wallini Sister Safi, mais je voulais te demander aujourd'hui, mais qu'est-ce que tu penses d'un homme qui se dit être un homme avec un grand H, qui se dit je suis l'homme de la maison, mais aujourd'hui quand tu regardes dans ses actes, tu es déçu parce que tu as l'impression d'être la bonne de la maison. Tous les travail, ça repose sur tes mains. Tout repose entre tes mains. Quand il y a faillite, on va te le dire. Mais chaque fois, quand tu fais une bonne action, personne n'a vu. On n'en parle pas. Quand une femme, elle fait une bonne cuisine, tout le monde mange, mais personne ne dit rien. Mais quand c'est salé, chacun va se lever, poser la cuillère, pam, c'est trop salé. Qu'est-ce que tu peux nous en dire aujourd'hui? Bon, tu sais, comme je le disais tantôt, la femme, c'est la vie. Déjà, on dit, la femme est la confiance de Dieu sur terre. Ça regroupe tout. Dieu nous a donné cette force. Donc, quand tu épouses une personne, elle n'est pas une machine à reproductive. Wallahi. Il faut lui donner tout le respect. Il faut lui accorder tout l'amour qu'il faut. Ta femme, elle est là. Elle prépare chaque jour. Même si c'est pas les c'est pas les chaque jour que tu vas l'aider dans la cuisine ou sur les travaux ménagers qu'elle fait. Aujourd'hui, tu viens, tu l'aides. Demain, tu viens, tu l'aides. Ce sont des choses, en fait, tu poses des actes qui vont rappeler cette femme-là que cet homme m'aime et qu'il faut que je fasse tout pour lui garder. Tu vois, demain aussi, elle fera d'autres choses pour toi. Mais tu es à la maison, il s'en fiche de toi. Il rentre, il ne te salue même pas. Il ne te demande même pas comment tu as passé la journée. Eux, ils attendent que toi, tu demandes comment eux, ils ont passé la journée. Mais pourquoi? C'est toi qui es sorti et tu es venu trouver ta femme. Mais non, comme une féministe, Dieu. C'est toi qui es sorti. Voilà. T'inquiète. Imagine, tu es sorti, tu viens. Tu salues ta femme. C'est toi qui étais dehors. Elle est là. Elle est à l'intérieur de la maison. Elle prépare. Alors que eux, si tu lui laisses à la maison pour s'occuper de tous ces travaux que tu mènes à la maison, il ne va pas le faire. Jamais. Il ne fera qu'un seul acte. Soit laver les bols, ou même préparer. Et il va y passer toute la journée. Toute la journée. Du matin, mais dafa tàng mais jigéen mun na yëkkati cin bu tàng teg ko ci suuf ñu ne la non kii comme si yow du kii du deret mooy génn ci sa kii bi ci sa yaram mais ñoom boo leen ko waxee nii la ñuy def ay pourtant elle a le courage. Elle le fait rire. Elle le fait chaque jour, mais toi tu ne le fais pas. Et puis tu reviens encore, tu lui demandes. Il y en a d'autres personnes, même quand tu te couches,
Même si tu prépares tout, tu dresses la table, tout, en chassant qu'il va rentrer. Tu es fatigué. Quand tu es fatigué, tu es fatigué. Tu prépares tout, tu sais à quelle heure il doit rentrer. Tu prépares tout, tu dresses tout le table. Dina la yee kay. Foofu lay jëm même bu fekkee 1 heure la ñëw sax li nga doon wax. bi nga waxee 1 heure bu ñëwee 1 heure xam nga da nga dressé tout. Tu as tout préparé, tu as chauffé, tu as mis le riz là ou les plats, tout ce qu'il faut. Il ne mange pas. Il ne mange pas, il ne va pas. Même tu viens juste, il va aller juste gâcher ton sommeil, pour venir s'asseoir juste pour le voir manger. Wallahi. Il pense que la femme, c'est l'esclave. Nous sommes des esclaves pour eux. Alors que non, même s'ils revoient le livre Coran, le Saint-Coran, même s'ils revoient ça, la femme est valorisée là-bas. Il y a tout dedans. Et la femme, elle est valorisée. Parce que Dieu déjà nous a donné cette valeur. Yàlla moo ñu valoriser ba pour ne pas qu'on se perde. ren daaw ba déwén ah mais ñu xaw a génn tuuti ci plateau bi man ma wax leen benn anecdote par exemple tey man loolu du keneen moo ko dund man maa ko dund sama bopp mooy ni que tey da ngay am jëkkër boo xam ni xanaa tey mu ñibbee yàlla buñ ma ne fanaanal ci balcon bi foofu ngay fanaan ci balcon bi mooy ni que tey dafa bëgg lépp luy élevage xar yàlla bu mu wàcc liggéey jiitoo ci xar yi mun na la fekk nga toog ni romb la ne la mu ngi dem ca xar yi ba pare balaa mun na nuyu xar yi lay njëkk a nuyu li jënd man dama dem ba fiiree xar yi ba des fois am nga la laa koy dama koy ne man bis boo takkee ñaare du ma mer lenn laa koy mooy ni que man am na wujju moom mooy xar yi ñooy premier wujju man j'arrive pas à comprendre. Non dafa am c'est l'amour et l'amour de la femme nag. non mën na ko jëlee bañ a jëlee dara. non mais ça il faut passer les boutons non pardon li nga doon wax la communication mais ma sànq ñoom bu ñu wàccee dinañ lijjanti bu dee xar yi lekk nañ xar yi naan nañ balaa ñu laa rey wax ne la noo xar du wax xar du def lii xar du mënul gis mun na xaar non yow yaa xaar nañ leen a xam suba ba tey noo lekkul yow yaa ngi sa ñaari loxo yeeg loolu non des fois damay xool sama jëkkër damay bëgg a jël sangu no déet du ma wax li mu bëgg a def ndax xam naa sinon ci balcon bi lay fanaan ba nga fekk foofu non c'est que man ma wax dëgg fa yàlla sama digganteeg sama jëkkër lenn laa koy fiiree mooy xaram yi non sérieux je te jure ma sama jëkkër xaram laa koy fiiree da ngay saraxe xar dimanche nga saraxe xar yëpp par benn xar yooyu fii la ko teg non je vous jure gis nga dimanche boo déggee couple dañuy passer seen dimanche ensemble ñoom dimanche dañuy génnee xar yi dañuy génn jël naaj non xar yi dañuy jël naaj dañuy dem bronzé ñoom ñooy ànd ak xar yi di bronzé bàyyi ma mën ci biir kër ci waañ ba may toog ñoom man sama naqar boobu fale ma wax ko ci te somnifère ngay defar lekk jox ko xar yi pour mu mën a fekkee kay dina ana bëggoo mu des kër ga déedéet du ko xam tey moom justifié fi ba contredire mais li mu wax dëgg la gis nga tey comme dañu am yërmande si mala am na ñoo xam nga ñuy xar lañ bëgg lapin lañu bëgg am na nekk xëy suba teel te nekk si lapin ba ngoon sama fàtte sa ne seen jabar yaa ngi si kër yi dëgg la xëy nekk si golo yi chaise yi maanaam golo yoo xam ne itam dañoo intéressant da ngay jàngal ay gestes mën nañ xëy toog si golo bi ba su ba ngoon te yow duñu fàtteku ne sa yaa ngi si kër affaire boobu si nit lay nekk loolu day am moo tax ma ne la jigéen li muy seetlu moo garaaw pourtant de amaana moom jëlew ko moom jàppee ko mu jàpp moom dafay def rek loo xam ne loolu la war a def moom la metti mais moom jàpp ko sax moom yow metti na waaye moom bàyyi ci gis xel nga chaque jour ma wax ko mais nag ñu xulóowee chaque jour ma ne ko foo ñu fekk nga ni ko xar yi nga xam te ne ñoo ma la gën mu ne pourtant dama laa bëgg de mais dafa fekk xar yi tam il faut mu bëgg léegi ñooy say wujju daal instant bi dégg nga nee naa ko bis boo tekkee ñaare dama koy ne man du ma wujjeeg yow xar yi ñooy wujjeeg yow gis nga nag petit détail yi foog nga mën ko gérer parce que peut-être amaana bu fekkoonte ne munul kaf ci loolu munu ko gérer da ngay gis koo xam da ciy mer ba ya ñàkk ci sëyam wallaahi
parce que dafa am nit ku nekk ak sa xol ni nga mën a kii xam moom da koy wax di reetaan di kaf ak moom mais am na ñoo xam ne danaan mala dañ koy jàpp seen lay jël di ma jàpp di jël mala di ko tëkkale ak dañ koy jàpp seen biir xol xuloo si ak moom ba indi ci problème boo xam ne tey mun a indi séparation waaye moo problème tax boobu bu communication nee naa la problème boobu bu amee dinaa la wax ni nga koy def ba nga xam ne bu ëllëgee bu gisatee xar sax yow lay teg nga nekk naan yow maa la jël ci suuf yow. li nga wax léegi problème bu amee tey nga mer ndax mala tas sa sëy boo demee sa parents ñuy tas sëy bi loolu leen wax moom lu ma ko jotee mu xari la doon kii moo tax loolu tamit da ngeen am na ku tasoon ngir loo xamante ne amagul bu da newoon daaw na ren bii di ñëw ren bii bu deewee gis nga tool bi ngay gis nii dinaa ko béy su ma ko béyee ba pare dinaa dem jaay gerte bi jënd béy su ma indee béy bi si sa taat ndaal bi fii laa ko yeew mooma jabar ji mu ne ko du fii mu ne ko foofu la ba ñu xeex ba xëy bi ba ñu tas sëy bi te moom te jëndeegul béy wala béyagul ba pare ma xamagul na dina am njëg ba moo tax nga xam ne mais ma ne la moo tax ma ne la man damay toog ak moom di ko naan déedéet bu ñu toogee xam nga dañuy jënd xar yi ay saaku ripaas ay saaku ngooñ yooyu. yow da baa nga sant yow kii dafa fakkale de. non déggoo ma dama leen di naan ma ne naan te bu ma fi taxawee ci kër gi di leen naan jëndal leen ba lii ak lii xam nga xar yi dañoo am seen propre vétérinaire buy ñëw si kër ma ne leen bu ma fi feebaree boo leen indiwul docteur ba xar yi am nañ vétérinaire man am ma docteur. ma sama jëkkër ci kër gi xoolal sama jëkkër maa moom ci kër gi xoolal comédien la may jàppee comédie la may def maag moom foofu la ñuy toog maag moom dañuy nekk di xuloo ci ndax xeex xaram yi mu mel naan déjà mënoo bàyyi sama xar yi amul koy wujje ku dul ay xar ma ne ko déedéet man li nga bëggee xar yi bu ko mën nga bëggee leen da maa ngi fi wiju nit ñëwee kon foo jëm moom nee na la xar yi ñooy wujjeem kay moom kay nit ñi ñëwee déedéet wujj ñëwee xar yi lay wujjanteel du man moom tàmm na bu ñu man tàmm na man am naa wujj ba pare instant yi mais tey loolu yëpp je peux vous dire que dama bëggoon dugal benn question boo xam ne vraiment dama ko teewoon sama biir xol mooy ni que sargal jigéen ñi encore une fois ci 8 mars bi di leen ndokkale di fekkaat ku nekk fi nga toog jox la loxo nowaat la vraiment kontaan nañ ci yéen ñi toog di ñu seetaan vraiment mais depuis bu ñu commencé dama am benn question bu nekk di daw ci sama bopp bi ma bëggoon leen ko laaj ma bëggoon laa laaj yow tey loo xalaat ci góor yi di dóor seen jabar manque de galanterie yi rek dóor jabar moom defe naa jamono biñ toll nii war nga dóoree sa jabar leneen lu dul ay mbéj ak ay kurfañ te oor yi ne fi sañse yu baax yi ne fi jesneer yeeg lépp ne fi waaw war nga dóor sa jabar ba bu génnee sañu laaj ko kan moo la def lii concurrence boobu la góor war a def ak jabaram mais pas booy wax man maay kilifa kër gi rek liñ koy wanee mooy mbéj mu daanu pour ñu wane ne yow yaay kilifa kër gi léegi kenn dóoratul kenn parce que tamit kenn nangootul nekk ci kër di sonn di xëy suba ba ngoon di dang-dangi di daw kenn gisu ko bu ñu ñëwee ay kurfañ lañ la siy tegal di nga ci gis koo xam ne man gis naa ci ku dóor jabar ba mu avorté wallaahi ci ay dóor rek wallaahi dama ko gis man gis naa koo xamante ne jëkkër ji mais terewul dafa continuer parce que continuer fan dama ne gis nga jigéen dafa continuer di sëy si continuer fan wallaahi di sëy parce que gis nga jigéen ñoom buñ la xasee ba bëgg ba ne la ñàpp non duñ la rey sa bopp mais dafa am ñoo xam ne dafa mel ni dóor yi sax nag moo leen di dundal ñoom boo leen di dóor bay jëri di génnee sax ñoom dañuy attaché wu ci yow mais ku nekk tamit ak sa façon de faire am na ñoo xam ne doo yëkkati seen loxo ci ñoom wala benn yoon nga koy def du ñaar waay parce que nit ku nekk tamit liñ naan fii la war a tegu soo demee ba di fa teg ay mbéj war nga seetaat sa bopp dóor fajul dara nit ki nit la tooñ nga ma tooñ naa la ñoo bokk néeg bi xat na liñ naan dangay bàyyi ba guddi nga fëgg nit ki wax ko li la metti ngeen waxtaan ngeen juboo mu jeex munul nekk way laa bu dul guddi ngeen toog waxtaanee ko ku ci nekk nee naa la gis ngeen loolu yëpp base bi yëpp communication bu doon am balaay dóor du am ku fañ du am génnee du am nit ki su ngeen juboowee ci lépp luy communication ngeen xamante bu baax daf ci am solo nag ci sëy tey mënoo sëy ak koo xamante ne xamoo ko carrément lu dul da ngay nattable rek moom xamul say li nga bëgg yow xamoo ko donc
pour ngeen nekk ay nit yoo xam ne da ngeen di dox ku nekk sa moroom li mu bëgg dafay jafe quoi. dafay xaw a jafe. sama ñaareel question ma bëgg koo poser Mayna mooy ni que Mayna dama bëggoon xam tey est-ce que yow da nga jàpp ni que 8 mars dañ ko war a fêter juste est-ce que la fête jigéen ñi kay plutôt dañ ko war a fêter uniquement 8 mars wala tey 8 mars chaque jour la. comme ni ko Zémali waxee sànq. 8 mars. nekkul benn fan. wax naa ko démb sama benn vidéo nee naa leen. 8 mars bu leen nangu muy nekk benn fan. jigéen chaque jour fête la war a doon si moom. xanaa xamoo ne am na ñoo xamante ne tey 8 mars bi la ñoo gën a sonn. waaw maa ngi. maa xam nga loolu. am na ñoo xamante ne 8 mars tey bi ngeen di feetal. fête bi yëguñu ko sax yëguñu ko tey lañu gën a sonn. loolu kay jarta wax ci kaw. mu ngi noonu nag donc 8 mars bu ñu nangu ñun tam ñu jot ñu teg 8 mars kese pour jigéen ñi. naan 8 mars lañu am bu jotee ñu def nduraale. dem toog si tante yi. woo délégation ngi ñëw ñu tante ñu dem photo wu. pare toog ku nekk te boo seetloo 8 mars yi di am yëpp. chaque jour benn thème la ñuy indi mooy violence faite aux femmes. chaque 8 mars mooy ñëw. amul 8 mars bu dul romb te doo dégg violence faite aux femmes. donc biñ ko dalee jooy ba léegi kenn noppee. kon kañ lay jeex. 8 mars est-ce que jar na sax léegi ñuy fête 8 mars. en tout cas bu fekkee doguma la chaque 8 mars la ñuy def pour faj violence faite aux femmes. kon violence dina gën a bëri dafa yokk parce que lii dafa war a nekk débat boo xam ne à chaque fois que nit yaa ngi seetaan télévision yi. dafa war di daw ci biir kii yi. waaw ñëpp di ko gën a xam ne lii lu ñu war a bàyyi la. mais at ba at moom. ma xoolal ñeen la ngi nag lii faraje ñeenteewu leen sax comme li ñuy wax lii naa ay jigéen dañ ko war a feew dugg leen sax dafa am ñoom dañoo blendé loolu laa lay wax lu ne si deretu nit mënoo ko dindi vraiment waaw dafa mel ni mbëggeel bi sama jëkkër am ci xar yi kenn mënu koo dindi wante dama ci mën nga ko dindi nag mën nga ko dindi yow man tey waxoon ma secret bi kon ni may naan dama koy dindi yow bañ pare dañ la wax secret bi yow tooga bañ pare mën nga ko dindi bañ pare dañ la xëcc jox dama leen di teel a pré daa bëgg xar de ay nan ma fi waxee luy musiba loo xar yi mooy dàq ngeen ma sama kër yéen ñaar déjà kon nag téyel nga muñ moo gën. man kay nee na ma carrément naa bëgg xar yi te man moom ku ñemee waxut xar nooy bëggee xar ay waaw lenn laa lay xamal jëlal hors antenne rek après yow lay doon xar yi topp sa ginnaaw na ma xar yi sax bëgg sax daf may gën a neex mais Safia, je voulais savoir, qu'est-ce que tu peux nous dire quand on dit études, travail, foyer? Trois que tu combines. Il y a des femmes qui sont en train de mener études et travail en même temps, foyer. Ou bien études et foyer, ou bien travail, foyer. Cette difficulté, non, c'est autre chose même, parce que c'est très difficile. Il faut am góor bu la comprendre bu am yërmande bu la bëgg ba nga xam ne tey boo doon génn xëy fajar jàngi dafa roo ko ndékki daf koy leen que bu ñëwoon ngoon bi du fa am ay añ guddi reer des fois la mën a am reer tey loolu ñu mën a wax ci loolu parce que c'est quelque chose de très sensible jigéen ñu bëree nga koy dund ndax jigéen ñu bëri tey ñu ngi xëy di liggéey dañuy bàyyi ay doom wala bàyyi jëkkër kese. Oui, c'est vrai. Et moi, moi je vis cette situation. Mais tu sais, dans toute chose, il faut juste l'organisation. Quand tu t'organises, tu sais à quel moment il faut faire ça et tu sais à quel moment il faut faire ça aussi. Donc, le foyer, la maison, les études, il faut juste avoir un temps pour chaque chose. Tes enfants aussi. Donc, à chaque fois que il y a beaucoup de stress. Il faut dire qu'il y a beaucoup de stress. Parce qu'il y a la famille ici, il y a l'éducation des enfants qu'il faut veiller à ça. Il y a tes études, il y a tes évaluations. Il faut tout ça. Mais il faut que tu sois une femme forte, comme on le dit, pour arriver à faire ça. Mais aussi, une chose reste claire. Il faut que tu aies la passion de faire le travail que tu fais ou bien des études. Quand tu as la passion des choses, tu vas y arriver. Et c'est l'organisation. Tout tourne autour de l'organisation. Tu as parfaitement raison, tout tourne autour de l'organisation. Mais comme on dit, parce qu'il a des carrières plus vie familiale. Il a combiné l'idée, mais il a
wana ko wa anduɗa yaray ni tun il faut na côté organisation on tun kadi hande hay siɗa organise ɗa andi ɗa mari emploi tan moƴƴuɗo mais non seulement no muusimi hande si tawi Allah waɗi a fottade gorko wawɗoma wallitade e sengoji ɗin fof wawɗoma wadde comprendre kadi ko organise ɗa waray wata yewde hande kon waɗa en wiide ɗum Aisha a woliɗo mom ko andanɗa hoorema no muusi no satti no yurmi no waddi fof par ce que ko fi hon yunadegi pelɗi par ce que ko fi hon ɗum d' abord debbo ɗa ɓeyni façon ɗa ɓeyni moodi ma ɗa ɓeyni ɓiɓɓe ma ɓen ɗa ɓeyni yesiraɓe ma ɗa ɓeyni yaye fay e ma hiɗa ɓeyni kadi ka gollata ɗum joni a golloye woɓɓe ɓen ton ko tuma golluɗa o si ñaamo par ce que eɗen andi hande ko honno saare nde windori ɓe hoɗinte avant tout d'abord ɓe hoɗinte ka hoɗa mais a yalta e leɗɗe ka noppi ma a yiyata annata saabu wona ko haala woni gonga wona ko yiya o wuura e si tawi a woni debbo a yiɗa e hoore ma anda ka tegata koyngal ma ngal anda ko accata kon anda ka yata anda ko haalata par ce que debbo ko ñakkini ɗum koko yombi mais pullo futa indi wo ñorede wa tawrede haalede bona ko tawrede ko haala kon ɓuuri bonde tagaɗo donc mo haalaka noon unnata hay fus kala mo yiɗa haalama ya andu himo timma haalatake comme exemple mi ƴetta exemple e an ɗo min hande mi yimay mi amay mi kuuday miɗo ɓeyni watti ɗon donc ɓe nanayɗi fo kono hande goɗɗo no wawi wide gemali to de koni way kono ɓe laaɓa se waɗi vis à vis ni a haalata par ce que ko woni yan kon a susta darade haalalam par ce que fiyonnu a yiyali ko fulla yiwɗa yan modima kadi ko woni kon fof koye ma o yiyata ɗum famille ma on la même chose goɗɗo ko inna e mami eto o haalaɗa wo ko haalaɗa ñorede wa tawrede eto si haalama ha janggo tawi ko haalɗa ko ngala e ma ɗum noon ko gonga ma comme no haalirɗa noon hunde nde fof eto hara ɓe tawiralima ko boni kon no ɓuuri moƴƴude ha tawrede ko boni par ce que yimɓe ɓen koɓe konko mi nanay no nenanno nambi kon hande bimbi tum ɓe haalande la moyni ko tawi suba rek sama yaay mum ko munema muno wax nit ñi noppi leen de munoo noppiloo ñëpp tamit chaque fois dina am ñu wax ci yow dara yow yaay xam nan ngay tëjee débat bi boo bëggee débat bi gudd rek yow yaay tax mu ma doon naan tey nit buy sëy lu bari diñ ko dégg mais yow yaay xam lii nii fii la mën a yem lii fii la mën a gudd man maa ko mën a guddal man maa ko mën a gàttal mais mu ma doon naan tey suba rek mu ma naan jigéen da ngay xam sa bopp xam nan ngay tontoo nit ñi am na yenn tontu yi boo leen ko tontoo wax ji day gudd am na yenn tontu yi boo leen ko tontoo wax ji day gàtt te day jeex donc du passage dama koy sargal gërëm ko bonne fête maman di wax ni que mooy tey may naa tey dañoo nekk ci dëkk boo xam ni tey boo amul référence day métti loolu nga mën a sëy tey boo fekkee tey da ngay gis xale jigéen ñi duñu xoolati ci seen yaay nu muy sëyee wala seen ci yariñ bi buñ leen yar mais lenn la ngi yàqamti mooy sañse bi ak génn bi ñu wane leen ni sëy naa léegi et tout mais est-ce que tey bu ñu xamoon li ëmb sëy dëgg ak jigéen ñi ni ñuy sonnee ci biir boole ci jàng bi liggéey bi lépp est-ce que tey dinañ ci dugg est-ce que xam nga asitu gis nga jigéen mënoo daw sëy ba doo sëy sëy kenn mënu ko daw ba doo sëy sëy rek ba dee xam nga comme ni ñu koy waxee wareef la su ñun te taaru jigéen souvent dañuy wax moom mooy sëy sëy boo si xasee ba dugg même yu bu fekkee da nga ko yàkkamti togg ko bu ko yàkkam togg ko mu ñor boo ko yàkkamtee ba dugg xoolal fa ngay teg sa tànk mu nekk fu wóor fu leer xam nga des fois dangay gis ñoo xamante dañ naa man de bëgg naa am jëkkër dañuy génn nax ni ki wan ko lu baax lu neex lu dugg biir sëy nga commencé gis problème yi commencé tàmbali mu ne souvent bu ñuy sëy mag ñi dañuy wax naan booy commencé sëy lem la neex ngay dund mais boo xasee bu jógee si loolu bu lem bi jeexee kaani googu mooy raw kaani Tyson bi ñuy wax nii waaye boo ko muñee mu jeex moom laa expliqué dañ koy boole kaa poobarax lépp nga toog di ko subiir pare ba si digga bi si taat bi moom loolu ñu wax naan ku muñ da ngay muñ loolu la mag ñi naan ku muñ
xam nga des fois muñ dafay am jigéen ñi dañuy muñ ba rey seen bopp. des fois nga mu gis koo xamante ne day toog ñu koy def lu metti si kër gi. jëkkëram di ko mettital. mu toog si biir kër gi di ko muñ xëy amee cancer. mbaa mu cardiaque. mbaa mu goitre. mbaa mu dee ba si ci saa si. génn mbaa mu dee. waa bu gaañoo kuy pecc du ay doomam. moom bu paree lu muy def dem def du waa beneen jabar tegaat feneen. ñooñu kooku war a ñëw jël say doom di leen ñu ngetal. man noonu man nanguwuma jigéen di nekk si sëy nanguwuma ko. nekk si sëy di souffrir ba bëgg a dee. man kenn du ma rey. déjà samay doom bëgg naa fekkee ñu màgg. bëgg naa fekkee seeni njariñ bu ko yaa dogalee. mais du sëy du jëkkër moo may rey wala góor moo may rey du ma ko nangu. tey Sister Safi, moi je pense qu'aujourd'hui, là où nous sommes, il y a de ces hommes, ils ont vraiment pitié de leurs femmes. Ils aident beaucoup leurs femmes. Ils aiment beaucoup leurs femmes, vraiment à la limite. Mais le problème, c'est la famille, l'entourage. C'est eux qui détruisent tout. C'est eux qui viennent. Tu vois une femme vraiment forte, battante, qui travaille, mais il y a une autre... je voulais dire un gros mot, mais je m'abstiens, qui est d'autre, qui va venir dire ta femme, hier je l'ai aperçue quelque part avec un homme, alors que c'est faux. Elle peut même planifier tout pour etc. et détruire votre relation. Mais aujourd'hui, qu'est-ce que tu peux conseiller à ces... mais si tu étais à la place de cette femme qu'on a piégée de cette manière, elle n'a aucune preuve pour prouver qu'elle a été piégée. Mais aujourd'hui, beaucoup de femmes sont brisées. Et d'habitude, elles disaient, pourtant, de def ma bëggoon yéene ma lu baax mais jékki saa benn ban rek mu changé. Fekk ni du ci moom, fekk ni entourage am bi ñoo koy jël, ils mettent des choses dans sa tête pour le remonter contre toi. À sa place, en tant que femme, aujourd'hui, qu'est-ce que tu peux nous dire? Moi, en tant que femme, je me priorise d'abord. Ma vie d'abord. Si mon homme, on a resté peut-être 1 an ou 2 ans, il n'arrive pas à comprendre ce que moi je peux faire, il n'arrive pas à me connaître, déjà il ne me connaît pas, quelqu'un d'autre sort de nulle part, vient lui dire que ta femme a fait ceci, ta femme a fait cela, et puis toi tu failles à tes responsabilités, tu viens me dire tu as fait ça, donc tu vas aller. Ou bien tu me frappes. Non, je vais quitter. Je ne veux pas accepter cette souffrance. Parce que déjà, c'est toi qui as failli à ta responsabilité. Normalement, tu dois connaître la femme avec qui tu vis. Pour que si, voilà, tu te soudes avec ta femme, que tu aies une complicité avec ta femme, que tu donnes une confiance totale à ta femme. Elle aussi, pareil. Parce que sinon, c'est la société. Il y a beaucoup de choses qui se passent dans nos foyers. C'est dû à la société. Mais c'est pourquoi ça aussi? C'est parce que nous qui sommes là, nous sommes en couple, homme ou femme. Tu viens, tu me racontes, mon mari, je l'ai vu j'ai vu ton mari quelque part, il est ceci, il fait cela. Je viens, je m'en prends directement à mon mari. Alors que je vis avec lui chaque jour. Pourquoi m'en prendre à lui sans parler aisément, calmement, tranquillement et savoir si réellement ce qui s'est passé c'est ça ou si ce qui s'est passé n'est pas ça. Mais moi, je veux pas accepter à un homme qui faille à ses responsabilités. On était heureux. Tu m'as épousé, tu m'as pris quelque part où, voilà, on était heureux. Et maintenant, à cause d'une personne qui est venue de nulle part, vient te raconter des blabla, et puis tu prends ça comme raison, et tu laisses cette personne dont tu as cherché ailleurs, et tu as épousé, que tu as eu confiance en elle avant de la prendre, tu laisses cette personne, tu crois aux paroles des autres. Moi aussi, je vais te laisser avec tes raisonnements. Toi, ton amour... si lu mu wax gis nga am jigéen ñoo xam ne comme ni mu ko waxee ñeneen ñi dañuy yàq dañuy gis ñaari jëkkër ak jabar ñuy ànd mu neex trop lii moom neexuma day jaloux il faut balaa may am jàmm il faut ma yàq lii te xoolal dañuy ñëw sa napp jëkkër sa jabar de mu ngi liggéey ji imagine te sa jabar liggéey ba sonn exemple comme ñun suñuy liggéey wala keneen liggéey day toog bureau ba yenn heure bu demee tey ji sonn day sonn bu ñëwee simma ko sangu tëdd sa jëkkër ne la nii nga nekk man kat nanga mu ne ok kon lii ma la wax dëgg la parce que may loolu lu koy indi xajal ay nit gis nga relation moom li mu expliqué nii nit warul jël diggante jabaram ak moom du ciy dugal kenn muy ku góor ki muy ku jigéen ki parce que boo amee fulla ma ñëw ñun naa laan sa jëkkër léegi sa jëkkër boo amee fayda dama lay arrêté ma ne la
te man gisuma ko moom wanuma ko pourquoi nga koy xajal buntu parce que yow su ñëwee nga faj ci saase wala nga réagir ci saase réaction boobu ngay def en général muy indi seen diggante ay problème nit ki dangay mat li nga doon parce que boo ko matul nag am keneen ku mat li mu doon ndax tamit couple du caaxaan yow da nga nekk ak nit mais yow am na lu mu def yow yëguloo ko keneen jóge na fële en général du def dara gis nga dañ moytu copine léegi yi parce que maa ngi gis nga il paraît que gis nga lépp lu série di théâtre wallaay ñu ngi suñu biir ñuy dund démb ci guddi yi damay seetaan benn théâtre boo xamante ne sama copine sama wujju premier épisode wallaahi femme bi da ko doon indi ci biir kër gi présenté ko jëkkëram léeg-léeg ñu forcé ko mu am ci kër gi ay fan ndekete confort bi ndaw si am confort bi mu amee ak jëkkëram ni ñu mel moom am na lu mu bëgg yàq si biir maanaam gumbalu fexe na ba dugg si diggante bi xam nga góor rek ni ñu mel ñoom xeebuñu sax béy bu woddu di dem na ma yàlla baal si góor yi ma ko war a wax ñu tontu la du ñëpp tey de xam naa ni boo fi génnee nar nga bëri ay noonu imagine toi ñu fexe na ba takk na ndaw si mu nekk ci biir kër gi di wujjanteeg aawa bi bien vrai que nag aawa bi demul mu ngi fa nag mais tout le temps ngay jooy day tëj di jooy di jaru ko xam nga yooyu nga dem sax moo ko gën da nga koy dégager dem pour loolu yëpp ñu wan leen ni ñun ñooy jël ay nit di ko dugal ci suñuy relation xarit na am fu muy yem ci diggante relation parce que relation ñaar ñi ko séq kese la kese dëgg la nag des fois nga am xarit boo xam ne bu la dara méttee nga dem jooy mu jooy la sot la parce que loolu la ñuy bañ tey bu ma dara méttee li nga may bëgg ma wax la ko dafay am nooy gisee te yow mën nga ma xelal loo xam ne aussi mun naa ko def mu yàq sama diggante ak sama jëkkër après dama lay mere parce que man doyaluma ci moom te yàq nga relation yéen le booy wax ak ñoom seen biir négocier nga utiliser ak sa jëkkër am na tey fu jamono buñ toll nii am na sëy yu bari yu tas kenn ku ne doyalu sa morom dëgg la parce que dañ koy tas li tax yow tey boo doyalulee bu problème amee nañ ko régler sama diggante ak yow seen diggante ak yow mais ñoom mu jeex quand y a un mais nga dem dugal may naa ci biir may naa nekk sa noppi naan da nga ñàkk fayda c'est parce que kii boo ko bàyyi woon lii ak laa nga xëy rek ne da ngay am fulla après nga bàyyi ma man su ma lay bàyyi dafay am raison yoo xam ne man maa ko tànnal sama bopp mais du kenn mooy taxaw ne ma bàyyil kii parce que xamoo fan laa ko toll ci moom xam loo lan laa yëg ci xam nga ne am na yeneen cas comme genre tey ma safe ñu xaritoo trop ma jël ko indi ko sama biir kër ma si am jëkkër indi ko sama biir kër ma sama jëkkër ak moom ñu nekk fa loolu dama ko suivre comme li nga waxee théâtre boobu moom dafa nekk loo xam dafa ma gën a loolu du théâtre li ngay wax man nii la réel laa gis demul non mais léegi théâtre amul de nii dañuy jàngale dañuy jàngale mu nekk moom si kër gi max moom ma gis leen ni ñuy doxalee ma jékki-jékki xëy gumbalu ne gisatuma ñoom ñaar ngi toog si kanam jabaram def lu leen neex di fóorante di xëccante di tegante di ko def nii ay jay tekaan lu tax nangam lu tax nii nekk du théâtre dara dal ko danga xool digganteem ak xaritam boobu ndax am na lu ñuy dëggal la xaritam la mu ko naan kaay sangam mu ko indi ay jiw yu baaxu la di ko dugal si duuf bi di ko kuukale jox ko ay ndox yu sedd bu nekk ñaawte bu nekk ma dima ko def moo tax léegi ma ne ma toujours man personnellement man awma xarit awma sax groupe man su ma xeeloo duma am sax ku ma duraale doonatuma sa xarit déedéet parce que man xam nga kenn laa amoon boobu dañuy àndal bi ñu nekkee xale ba léegi kooku dem na mu ngi Italie fa lay sëy ma xam dañuy dégg te bi mu fi nekkee daawuñu sa gisi toujours xam nga la moo tax loolu bëgguma di si dugg parce que da ngay dugg àndu jigéen moo demee noonu des fois nga dugg ñu wax dara mu fekk la fa ñene yaa ko fekkee non mais déjà yow même boo duggul boo nekkee di wax ak moom société bi yaay entourage am ñooy ne yow bu ñu amee problème yow yaay yow yaay problème sëy yu bari tas na daal ñi ñuy dugal si diggante yi kese ñoo koy tey mooy ni que mooy li ma leen bëgg a wax rek ni que xarit du xarit wante xarit la xarit yëpp duy xarit gis nga tey dafa am xarit comme on dit en France y a ami dans ami xarit am na àndandoo xam na voilà am na ñoo xam ni tey il faut semblant des compagnons et des meilleurs amis moi je ne fais confiance à personne qu'il y a pas meilleurs amis meilleurs bons il y a rien xoolal am na àndandoo concernant mon couple am na mais non tu sais non moi quand je dis il y a pas meilleur ami c'est pas
nous devons pas être meilleurs amis, hein. On est meilleurs amis. Mais quand je dis il n'y a pas meilleur ami, c'est concernant quand j'ai un problème avec mon mari, que tu es ma meilleure amie là-bas. Que tu vas m'expliquer. Non. pas du Là, j'ai pas de meilleur ami. Quand il y a un problème avec mon mari, s'il faut, on va se battre dans la chambre, on va se battre. Si on va se disputer, on va se disputer. Si on veut pas parler, si on n'a pas envie de parler, que chacun dose de son côté, on s'en fout. Après, on va se réconcilier. C'est tout. Mais l'essentiel, ça va rester entre nous. Ouais. On va se battre entre nous. On va s'entretuer entre nous et on va régler tout C'est entre qu'à nous. chaque fois, bu ngeen Mais tey amee boo naree am problème, problème nga wuti sa benn xarit fee nga ñëw ne ko kay rek jàppale ma conseiller ma nii ak nii da ngay rey sa bopp. li ko arrangé rek la. Man tey je peux dire que man j'ai 2 meilleurs amis muy Maya ak kii nii nu mu tudd Malika. Malika elle est en Bénin maa ngi moom mën naa la ne mosuñoo tegante bët mais c'est ma meilleure amie elle est mariée 2e femme la te ay morom lañ mën naa ne. mais moom bu ñuy wax waxu góor lenn moo ñuy wax loo waxu góor mooy bu ñuy wax astuce yu bees yu génn nan la ñuy dofloowee góor loolu mooy suñu waxtaan bu dee dañuy jëw ak jëw suñu jëkkër yi. loolu suñu métier ku nekk dinaa man de dinaa jënd lii ak lii man dinaa jënd lii wala mu commandé ma dara ne ma Aïcha dama jënd ma lii ak lii foofu puisque mu yónni benn livre ñu envoyé ko mais ay problème vie personnelle la déedéet sama vie personnelle ak moom déedéet. xanaa xam ne di nga sëy ak sa borom kër sa yaay ak sa papa sax duñu xam yow la ngay dund man je suis comme ça man sama néegu sëy dama si dund ba li ma yàlla def nii masuma ñëw taxaw sama papa nekk lii metti na ma masuma ñëw taxaw sama yaay nekk nii metti xam nga ma ko jàppee dama jàppale ñoom tam samay nawle lañ wala ma toujours ma ñëw di leen jooytu sama jëkkër lii sama jëkkër laa wala kii dem naa sama jabar lii sama jabar laa dafa am loo xamante ne nit dafa war a jombale mais da ngay calculer leen mooy ma jàppale la foofu yow fi sa yaay bi ngay dem di jooy ci sa yaay bi ngay dem di jooy di naan yaay sama jëkkër def na ma lii def na ma laa mais est-ce que mën nga yow xam nga ni yow daf lay leer en ami ko sa yaay dund na pire que li ngay dund mu ngi muñ loolu toog te yow man sama genre yi damay xalaat di naan man tey bu ma naree am lu ma metti rek na mbërf samay bagage dem sama kër yaay mais sama yaay sama kër baay laa koy fekk léegi kon ma bu ma ko fekkee foofu la laa koy wax kon exemple moom bu dee moom joxu la exemple boobu kon yow boo doon dund kaaneeg jinjeer buñ ko doon dëbb ci sa biir bëri sax boo fàttalikoo fi nga jëm ñaan ngay fekk si da ngay toogaat ndax bu loo fàttalikoo ni yaay ak papa laay fekk si dañu jege doom tey man su ma sëy jee tey ñu def ma lu ma metti ma ñëw si sama papa wala sama yaay wax ko peut-être mën na ma muñ loo ne ma demal sëy mais au fond dina am metti parce que du doom dafa ci res la jógee munul dina la bàyyi nga dem mais may naa def ko ñaari yoon ñetti yoon boo ñëwee rek nga gis mu am beneen réaction te yow am na loo xam ne tey comme niñ koy waxee rek yow pesum kanam borom moo koy fajal borom nit ki miin ngeen bari yéen amatu leen benn kii bu tabu yéen lu nekk ngeen gisante ngeen ko seen biir mais kooku mën na la jaaxal donc yow yaay xam te li ngay gis nag problème di bëri rëy daf ci bokk parce que tey nit ki bu ngeen tooñantee très bien yow tey sa jëkkër tooñ na la mais nga ñëw ñàkk jom mais les hommes eux ils ne disent jamais pardon pour eux mais yow bul jël les hommes alors pour ñoom quand ils te font du mal yow kese yaa war a ñëw baalu dëgg la am na góor yu mel noonu voilà mais yow ku jigéen boo tooñee ba pare quand tu fais du mal ou bien que tu fais ce que tu ne devais pas faire tu as le droit de demander pardon loolu moo war a nekk mais eux ils ne vont pas te demander pardon non mais du ñëpp c'est une question de se rabaisser en tout cas du góor yëpp ñooy def loolu am na góor yi nga xam ne ñoom am nañ oyof ba nga xam ne suñ la tooñee tuuti sax dañuy ñëw ne la chéri baal ma àq delloo si la xam nga mais dafa am ñoo xam dañuy foog ne c'est l'homme de la maison rek comme ça bu baat bi tuuru sax dañuy yaakaar ne nekkuñu ay gaynde loolu dafa rafetul quoi loo gis rek nit ak nit la du ragalante du dara mais il y a déjà quelqu'un qui me regarde d'un œil si tontu rek la bëgg instant yi quelqu'un qui la devant toi Aïcha tu dis quoi en tout cas am na ku gémmiñam di xasan daal non pourtant bu mënoon dugg si biir débat bi nii da koy def non mais il faut nga xam ne nag débat bi moom c'est pour les femmes
ah wa yii instant yi am na ñu toog ci ginnaaw caméra bi sax instant bu ñu mënoon wax nañ. dinañ am na ñu ma nekk di défi yenn sax bi ma ko wax. duñu fi wax fii. ma ne la mais xoolal je vais pas trop retenir une d'entre elles vraiment mooy ne que Zé Mali je voudrais que tu me dis ton dernier mot vraiment hande mais weltike moƴƴanon ko arɗa nottiɗa men kon. bàyyi ñu àggale suñu kii bi. ko arɗa nottiɗa men kon vraiment mais weltike moƴƴanon. Vraiment, je suis très satisfaite et très contente que tu nous as apporté des choses qui nous ont appris de nouveau, de nouvelles choses aussi. Vraiment, tu as été extraordinaire sur le plateau, comme je t'ai toujours connue, une femme battante, forte, mais aussi une femme qui a beaucoup de valeurs. Vraiment, merci beaucoup d'avoir été là avec nous. On va pas te retenir, on vous dit qu'elle a son concert ce soir avec Mboma. Vraiment. Mais non, ça va nous au moins c'est le 8 mars aujourd'hui. Tu vas nous faire une chanson pour les femmes. Tu vas pas partir comme ça. Au moins pour fermer la fenêtre, tu vas faire ça pour nous. D'accord. Elle est chanteuse. Aïcha, si minot dama do fere ala ko minoto. C'est parce que ko fi hondu si nama fi rewbe kaka rewbe be mitawa. Asuddi be mitawa fi hondu mi woni nene. Hankadi min kadi mi woni société parce que min kadi wodi ko mi wadi. Mido jibini mido mari bibbe. Donc hande min kadi mi woni nene donc ka nene no dawo fere ala mi minotote dole ko nene no da parce que ko inna ko rewbe fu. Ko debbo woni fu. Man tamit maa ngi rafetlu di leen nuyu yéen tamit di kontaan si yéen parce que yéen tamit macha allah jigéen yoo xamante ne jigéen ñu mun góor la. lu ma leen gisee ba tey ni ngeen mel noonu ngeen mel. liggéey am fulla am jom am fayda fii àdduna bi noonu la fii loo gis tey jeex da nga muñ rek nit tamit noo mun tamit nga xam ne yàlla noonu la bindee waaye ngëm sa bopp rek loolu am solo maa ngi kontaan si sama yaay boobu tamit may naa yow tamit yow moom chaque jour ñëpp xam nañ ne may naa moom mooy borom Jama TV ok si loolu yow timi hiwro kadi Sofia ay da andi ka yiɗon jewo ye Sofia ko yiɗon andi ɓe inni koko mboma wi ko woɗi ɗiɗi seedata kono ɗi feppata Sophie e jeɓe tey bëgguma nga féete moom tey maa ko teew préparé ka fi ngay toog ɗi feppata kono ɗo kadi ɗi seedata donc ko Allah waɗi o namin haray mi hiwroma kadi Aissatou mi weltanoma mi weltanike foppo haray miɗo wi kadi kala wonɗo min suivre ka Jama TV ɗo si woni e ɗo yoni o yahay taw min duta sek min e mboma e woɓɓe gawno ton fijen amen mbahi ɗon andi wonano sati kono laati koyngal yette jallojo walla yette bajo majjay ton hande wonano sati kono laati Sayiday naya ndaru jawdi siyayiday Sayiday naya ndaru ngari siyayiday Sayiday subay joma famu siyayiday Itta sadaka toroda Allah o dandamagi goldugula ko dugula idata to na fimu o jogo ma fetudo ko dugula wadanta mawla o nanga ma fetudo sina dugula mo yidima a weltoray esi do fini fami mo yidi on tun o mantoray min zamani mo yidi lan mi weltoray mi mantoray loo jaxase baax na ci 8 mars beeg table beeg miyaaw ak lépp loo jaxase baax na xalaatal artiste day artiste day am inspiration. su la bettee ngay nelaw sax waaye alay woy loo way baax loo way loo way baax na taggal jigéen ñi. man dama mënu woy ko mun naa woy ni waaw si waaw neex na trop mais ko moyal ñu. góor nga la ko no mi yimata yi ma mel rek de dangay way jigéen ñi. bàyyi ma leb ko dañ ko leb mais ba di ko fay du fay dara dinaa jox benn son nga way ko am yow maa koy fay maa ngi ñëw si yéen yàggatul dara waaw amul problème inchallah ñu ngi lay xaar amul benn problème vraiment merci beaucoup Zé Mali vraiment mais weltike moƴƴano on va te libérer pour ne pas te tenir parce qu'il a son concert ce soir même et encore une fois merci beaucoup d'avoir participé à ce plateau et maintenant nous trois DJ si tu peux mettre son le temps qu'on termine. Ok, je me suis extopée, j'ai oublié moi-même. DJ son. DJ Mani. son
Ok, maintenant pour encore finir, nous allons demander à Safi. Vraiment, merci beaucoup à toi d'avoir été là avec nous. Vraiment, je suis très ravie. Aujourd'hui, j'ai appris de nouvelles choses avec toi. Et vraiment, je suis très contente. Et quel est ton dernier mot pour clôturer? Bon, merci à toi Aïssatou, merci à Zimali, merci à Tata Djoufa et merci aussi à Maina. Je suis très contente d'avoir partagé ce plateau avec vous. Et tout ce que j'ai à dire, c'est que j'ai des choses à dire, mais je ne peux pas tout dire ici. Mais femmes, je sais que vous êtes des mères, vous êtes des sœurs, vous êtes des grandes dames. Ne souffrez pas dans l'ombre. Ne souffrez pas dans l'obscurité. Vous avez des mots à dire. Et s'il y a des fêtes des femmes, s'il y a 8 mars, c'est pour revendiquer. On doit revendiquer nos droits. Je suis féministe. Je suis une femme, bien sûr. Je dois revendiquer. Et pour revendiquer, il faut d'abord connaître tes droits. Tes droits et tes devoirs. Merci à vous, téléspectateurs de Jama TV. C'était votre animatrice, Sophia. Bonne fête. Bonne fête à toutes et toutes. Je vais pas dire bonne fête à tous et toutes, hein. Les hommes là, faut passer aujourd'hui, il n'y a pas tous. Aujourd'hui c'est toutes et toutes. Voilà. Maina tey loo ñuy tàggatoo dañuy woyal wala ndax yow moom boo ñu woyalee dañuy gën a kontaan. man moom fecc rek déet yow mi di animé chaque jour te dama bëgg nga woyal ma daal liñ ko bu Aïda Samb bi. te xoolal mayuma ci dara. dafa yaru. may na soo ci portable bi rek kon. déedéet dama bëgg mu woyal ñu ko dama bëgg mu woyal ñu ko. ne dama rus gaaw jooy tamit tey amul jooy tey bul jooy may naa soo bu ñëwee suba ma feccal leen. waaw amul problème. amul problème. bu ñëwee ma feccal leen. amul benn problème inchallah. nekk si may naa show en même temps pied partout. donc je vous remercie yéen tamit macha allah plateau bi neexoon na. amoon nañu mbégte bu baax a baax ak contentement ñëw teew fi. teewal leen defal leen seen plateau 8 mars remercier bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo toogoon nañu seetaan seen télévision ñi nga xamante ne aussi ñoo yoroon seen téléphone di ñu seetaan ñu leen jaajëfal bu baax a baax amuñu seen fay di ñaan yàlla rek jigéen ñi yàlla gën a teggi nattu yi yàlla gën leen dimbali gën leen woyefal lépp loo xamante ne métit la yaa na dañ bés ni ki tey yaa nañ fi jóge tey rek jigéen ñëpp di dund lu neex yàlla mën na ko te bu ne woon nii rek mu am insha allah rabbi teg nañ ko si loxo mu daal di teggi lépp loo xamante ne rek ni nattu la si li mu teg jigéen waaye tam may remercier bu baax a baax Safia di ko jaajëfal di am bëgte bu baax a baax contentement bokk ak yéen plateau bi Zmali aussi même chose wax dëgg yàlla ndax moom tam yàgguñu fi waaye man tam wax dëgg yàlla dafa mel dañu xamante at ndax li ñu mel moo tax ak man macha allah maa ngi di remercier bu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy suñu yaay ñun ñëpp di Tata Ndiouf moom tam nekk ku baax ku ouvert macha allah koo xamante ne jëluñu def ñu comme dañu ko comme ay morom ak ñun dañuy foo di waxtaan di kaf di ree te bu ko neexoon bu ñëwee te kanamam ne ñi duma seen morom mais macha allah saa bu fi ñëwee rek dañuy waxtaan dañuy foo dañuy kaf dañuy ree dañuy sottante xalaat di ko remercier moom tam baax a baax waaye kenn du ki nga xamante ne moom mooy sama xuloowaale kii sama xuloowaale maax moom dañuy xuloo léegi jubboo léegi noonu lañ mel ñu ngi noonu ajiko ñu ngi am bu baax a baax mbégte yow tam ak contentement si présentation macha allah ça a été et tu l'as bien fait vraiment di wax aussi ne Asma am yow kese neex le woo fu baax si àdduna bi jàppal ne Aïssatou ngoogu di ñëw am ngi noonu ñu ngi koy nuyuwaat baax a baax borom Sen TV ñu ngi waat seen jigéeni Sen TV yëpp macha allah waaye itam di remercier nga xamante ne tey moo ñëw bi tonton Ousmane Thiam mu ngi fële sa cinéma bu Wakaam moom tam nee naa la ñaw rek lay def macha allah ñaw rek la mën yéen tam kay yéen dama ko jox ma sor kay yéen ñëw mu ñawal leen
si concert bi li ngay sol si concert bi yow dama la amee tuuti fayagu ma la ko da nga fàtte dangay tànn tuuti damay bañ a wax ñëpp dégg ko waaw dinaa la jox loolu même problème boo amee temps rek nga ñëw ñu dem ba yóbbu la nga jël mesure nga ñawal loolu même problème te Ousmane Thiam maa ngi koy remercier baax a baax remercier aussi ñëpp ñi nga xamante ne ñu si atelier bi numéro téléphone am ku si bëgg nga daal di koy woo 77 552 51 25 77 552 51 25 tonton Ousmane Thiam merci beaucoup waaye itam kenn du ki nga xamante ne moom mooy sama chéri Absa moom moo ma jox tissu bi macha allah xam naa 8 mars la doon xaar maa ngi lay jaajëfal yow tam bu baax a baax di wax ñëpp bonne fête à tout le monde à toutes les femmes góor ñi tey yéen da ngeen bule baax na baax na man de booy ñibbi seen baax na man li moom lenn rek laa la mën a wax mooy boo ñibbee seen kër dafa am aussi loo xamante ne waruma ko woon fàtte muy sama yaay man mooy sama idole comme ni ñu koy waxee wax dëgg yàlla Diop Gana Tabara nuyu naa la bu baax a baax jëla sa wàccuwaay di la souhaiter bonne fête des femmes ndax yow nee naa su dund dafa am njariñ wax dëgg yàlla man sama yaay dafa baax yàlla waaw samay doom fa laa leen di sànni ay doom ñoo koy toppatoo man raxasuma fóotuma baleew ma togguma defuma dara lépp dañ ma koy defal maa koy ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla na ko yàlla may gudd fan ñu toog bu fekkee suñuy njariñ ba sëti di ko teral insha allah amiin yaa rabbi amiin waaye kontaan nañ trop tey Ndiouf dañoo bëggoon wax ni sama tàggatoo waaw tàggatoo bànneex rek parce que tamit ñu ngi lay remercier ci xalaat bi rafet na trop boole ay nit yi nga xam ne donc ñi ngi toog ñi ngi doon xalaat sax que ni lii ak laa mais vraiment c'était bien neex na ndax itam fii ñi fi dajee macha allah ay xale yu baax lañ dañ ne xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay magam donc te tey wane ngeen ko ku si nekk ni nga mel ni nga nekkee rek noonu nga wanee fii jàmm kafre rek moo fi am leneen amu fi donc tey ñuy remercier bu baax sama copine Mina traiteur si li mu def nii tey macha allah waa équipe Jama TV yëpp kontaan nañ si yow lekk nañ ba bàyyi fi affaire yi comprendre am na lu des di ko remercier bu baax rek si lii di ko wax ne beneen yoon mooy dàq donc di remercier ñi nga xamante ne aussi ñi ngi toogoon di ñu seetaan ñëpp ndax si la ñu bokk aussi kiy bàyyi itteeb yëpp di la seetaan sa mbokk la donc à chaque fois dama koy wax di nuyu sama mère bi nga xam ne moom lay toogal fii sama émission muy mère Salimata Lay di ma accompagner à chaque fois maa ngi koy nuyu moom tamit di ko remercier loo si sa xeer ku ne xam na ne maag moom a ànd ci samay émission muy Fandoy Cissé périg yi may teg yëpp moo ma koy jox donc nit nag danga koy waxal ay baax-baaxam fa nga ko war a waxee bu ëllëgee mu sawar ci yow may kontaan bu baax si ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew di ñu seetaan di leen wax ne plateau bi macha allah lépp lu ñu fi wax si njëriñ yal nañ ko bokk waxuñu fi dara loo xam ne pour parce que am na ñuy gis seen bopp ne ñi man la ñuy waxal c'était juste pour jàngale ñun gënuñu xam kenn ñun la yàlla def ñu toog ci autour du table pour mën a waxtaan donc kon na ñëpp gis nii lépp lu dëng ñun la lépp lu fi dëng rek ñun la ñu ngi jéggalu ñëpp encore une fois di nuyuwaale suñu ñaari góor yi toog fii ba léegi ñu ngi seen xol yaa ngi xasan waaye nag tey jigéen ñee aye waaw bu leen fàtte tonton Ablaye Ndiaye waaw waaye nag boisson bi waaye nag ay satu bala maa tëj souhaité sama bopp joyeux anniversaire yow happy birthday waaw happy birthday to you parewuma woon maa ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire dundal wéral gudd fan yow moom dundal 100 ans sans ordonnance yow loo dund doy incha allah yàlla na nga dund bay fekkee say njëriñu doom incha allah bay mën a gis say sëtaati sët incha allah incha allah kontaan nañ trop ci sama invité yu rafet yi ku ci gën a rafet nga ne kii la macha allah sañse ngeen defar ngeen ba mu baax man moom 8 mars bi macha allah mosuma dundee 8 mars bu neexee nii kontaan naa trop wante mënuma pare tàggatoo te tàgguwuma te nuyuwuma sama yaay vraiment dama koy sant di ko gërëm di ko naan nee na je t'aime beaucoup kooku man mooy sama xarit mooy sama àndandoo mooy sama xuloowaale mooy sama lépp man dama koo bëggal sama bopp te xam na ko kenn xëyu suñu diggante maam moom mooy sama doomu ndey te mënuma pare te nuyuwuma sama jëkkër ak ay doomu ndeyam non man dafa fekk ni que man aw ma kenn ku dul moom dafa doon nit bu ma bëgg yërëm ma teg ci boolewu maag dara
daf ma bëgg ba foo xam ne tey fu ma ko tàggu maa ngi dem du ma laaj sax foo jëm su ma nee maa ngi dem fii du bari maa yégal daf may ne mën nga dem sama liggéey musuma wax fan sax ngay liggéey wala looy liggéey daf may bàyyi may dem fu ma bëgg réunion heure bu ma ne dama am réunion daf may bàyyi ma ne kooku dama koy ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla bàyyi fi muy gis ay doomam di gis ay sa daati kooku moom yàlla na ko yàlla defaral lu mu bëgg moom ak njabootam famille bi dama sëy si ñoom ñëpp ñu bëgg ma mag yi jël ma def ma seen rakk yi moom comme sama genre belle-sœur yi def ma seen sœur yu ñu bokkal ndey ak baay macha allah famille bu adorable vraiment kontaan naa trop ci ñoom di leen ñaanal gudd fan wér gu yaram 8 mars bi yàlla mu doon chaque jour 8 mars mais dee leen di toggal seen jabar yi chaque jour tamit buñ ko mënee chaque jour moom mënul ay waaw man sama dëkkal leen laa ko mag waaw comme ni ñëpp fàttee rek xel day fàttu te kenn war a fàtte tey Mina comme man sama yaay aussi dama ko fàtte dus naa wax sax dama kaa fàtte ko mais li nga wax moo bëri loolu la moo tax ba fàtte ko donc maa ngi koy nuyu di ko souhaiter moom tamit une bonne fête 8 mars parce que moom it tamit comme niñ koy waxee à chaque fois booy jóg rek ñoom la ñuy bàyyeeg lépp te loo leen teg ñu yanu ko lii kii naan sama xuloowaale man dañuy xuloo léegi juboowaat léegi donc te bu ma gisulee ay minutes di ma wër mbaa mu may laajte donc kon ñun dañoo am sensu am yaay yoo xamante ne dañuy comprendre dañoo bëgg di leen ñaanal gudd fan bu ànd ak wér ñu dund ba fekkee suñuy njëriñ ñun ñëpp di ko ñaanal yaay yëpp ñu ngi leen di ñaanal une bonne fête de 8 mars mënuma pare nag sans remercier bëgg na ma loolu waaye man sama papa mooy sama xarit man mii di waxee yow sama yaay sama xarit la loolu de bëgg na waaye gis nga sama papa kooku mooy sama xarit man kooku mooy sama papa mënuma pare te remercier wu ma kii di Ablaye Ndiaye vraiment ci boisson yu ñu jëndal plateau bi tey dafa neex tey dañoo am macha allah ay nit yu baax yoo xam ne ñooñu dama leen di ñaanal yéen lu leen bëgg yéen a ko xam yàlla na leen ko yàlla defaral parce que nit ngay am plateau ne ko dama am lii ci soxla mu ne la man maa lay couvrir Mina ñëw indil ñu plat yu amul fenn moom to Ablaye Ndiaye ñëw jox ñu jus yu amul fenn vraiment kontaan naa trop vraiment plateau bi lii ñuy naan plateau spécial bi 8 mars lii lii moo ko raw vraiment kontaan nañ trop merci beaucoup ba beneen incha allah